أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi taxawoon ci laay 99 ci suuratu al Isra bi suñu boroom di wax rek jaamam yi nga xam ne nunguluñu ko dëkkee di weddi yonent ca nuur ca waaye muy ànd ak ñoom rek ci yërmandeem ak yeewante woom di leen wax rek ne la weddi maag bañ a weddee yam sama kàttan ak sama sañ-sañ ni ma wax ni noonu lay dundeek ñi ma wedde ak ñi ma gëm kenn ku neen noonu lay dundeek yow ci yam bi maanaam yéen ñëpp ci àdduna donte yemale moom waaye dinaa leen jox yéen mi ngeen dund ndax kenn ku ne am na àpp boo xam ne yàgg di ma fekk si ma àtte leen moo tax mu wax ne ba ñu ko laajee ne waaw waa Màkka ne ko waaw ñun da nga ne bu ñu dee suñuy maamaat ak maam yi suñu yéex fënax da nga yàlla mi nga gëm te diine ji bees yi yàlla dinañu àtte waa dekkalaat nu àtte nu mu ne waaw waaw donte da ngeen nekk wañ donte da ngeen nekk ay xeer lu ngeen bëgg a nett loo xam yéemu na loo man dara yéemu ci man ndax man maay buur bu am kàttan ci lépp lu ma bëgg a def waaye yàlla nee na qaadirun ala an yaxluqa mislahum andiwaat leen ñu mel ni ma leen binde woon yomb na ma waaye nag wa ja'ala defal na lahum ñeel leen ñoom ñooñu ñëpp ñi ma gëm ak ñi ma gëmul ajalan ab kenn ku ne am nga loo àpp booy dund ci kaw suuf di nga dee waaye bu ñépp jeexee la rayba fiihi amul sikki sàkk ne loolu dana am mooy àpp ba dee dina am waaye nag ànd ak loolu lépp fa aba bañ na azalimuuna ñu weddi illa ñu nuur kafuuran di eju weddi sama doole wala bokk sama moomeel ci kaw suuf xul wax leen ne law antum yow su fekkoon ne yéen de damaa gis ne sax li ngeen am alal seen alal li ngeen tëxëñ yépp gis naa ni ngeen di jëfandikoo ak ni ngeen di defante te yàlla su fekkoon na nag yéen yàlla da leen a jox moomeelam gi kon day wër na ma ne ñëpp dañuy dee wala bu ñëpp dañuy dee ndax seen ak ndey xoolal li ngeen ko weddi lépp mu ngi leen di dundal moo tax mu ne law antum yéen tamlikuuna am ngeen sañ-sañ ca xazaayinu rahmati rabbi trésor yàlla ci alalam bi fekkoon ne dakaa def ci seeni loxo ngeen am sañ-sañ moo xam taw bi la moo xam lu mën a doon ngeen am ca dogal idan bu boobaa la am saktum kon yoon dey man Muhammad ak samay gaay yi da ngeen nuy bàyyi ñu dee waaw ngir iñaane ñu waaye xool yàlla mi nga xam mu leen bind ngeen weddi ko teewul mu ngi leen di xont waaye nag yàlla melu ni yéen ndax yéen lu tax ngeen di dey léeg-léeg ngeen am ba ne guujal waaye du ngeen da ngeen koy denc di rënk xashiyatal infaq ndax yaakaar ngeen ragal ngeen ne bu ngeen ko dépense bu ngeen dépensé lépp da ngeen di mu nekk di ay pauvre lu ngeen amati loolu ngeen di tiit kon wane na ne borom alal toujours loolu lay ñàkk loolu ndey nekk cim xelam moo tax du ànd ak sago waaw ndax sama alal ji mu ma ko ñàkkee fu ma jëm ndax li mu mënoon dootu ko man moo tax ci tiitaangi lay moo tax nee na yéen toujours ci tiitaange ngay ragal ak ñàkk donte yéen a nga am wakaana nekkul dañul di nekkal insaanu doomu aadama ci loolu lépp ak lu mu am ak lu mu bari xatuuran day nay rek ak nay la wala qad aatayna dox na Muusa yont yàlla Muusa waaw fii li tax yàlla andiwaat Muusa fii ndax ñoom li ñu yokk li ñu Muhammad daal doyloowuñu kéemaanam yi mu am ci alxuraan li mu leen wax te loo xamee masula dañ loolu doyu leen ñoom daal dañoo bëgg la yàlla andi leen kéemaan yoo xam ne dañ ciy teg seen bët lu ñuy laal ni mu ko daan defal moo tax yàlla di ko nettali ne koy waaw loolu lépp day am ndax maa ko defoon ci ñu jiitu kon mën naa la ko defal moo tax mu jokkee misaal mu dekalaat atay naa joxoon na Muusa sama yonente boo di Muusa tisaayatin juróom-ñeenti kéemaan waaw rek ngir Firawna weddi gu mu weddi rek juróom-ñeenti kéemaan yoo xam bay naatin dañ cee teg seen loxo na dañ ñu gis ko ci seen bët waaw te ci gën a fees mooy loxam ba ak yetam ba mu doon soppee waaye doonte juróom-ñeent la bari na lool waaw yàlla ànd ak ñoom teewul ñu nuur ci seen ak beew kon sama màkk su fekkee ne ñu ngi lay laaj benn kéemaan du tax ñu gëm ndax ñi la juróom-ñeenti kéemaan jox naa la ko taxawul ñu gëm Muusa fasal yow Muhammad na nga laaj bani Israël gi rek bani Israël li ma lay wax nangu leen laaj boo seen boroomi xam-xam yo
waaw ñoom xam nañu li ma lay wax ñoom gis nañ ko seeni téere yëpp is ba nga xam ne jaahum dikk ne leen moom Moussa fa qaala lahu firawna lan la waxoon Moussa inni la azunnuka yow daal firawna yow Moussa daal li nga may wax ne yàlla la yónni daal ci ñun man daal damaa njortoo ne daal yaa Moussa amasu dañu laa jibar rek si jibar yi ñoo yëg sam xel ba àndatoo ak sago Moussa maa la yar da nga nekk ab liir ba ñëw ba fii mënoo fee xam lu ma xamul waaw kon boo fi indee dara kon jibar yi dañoo am fu ñu jaar ak yow waaw nga bëggee fi indi beneen diine ànd ak ñoom qaal Moussa ne ko Firawna xam nga ne yow it doo ma yaree waaye xama mosuma la wax lenn lu dañ waaw laqad alimta yow xam nga ne ma anzala haulaay lii nga xam ne moom laa andi ci kéemaan wàcce ko ki ko wàcce buur la boo xam ne moom mooy lu dul ne rabbu samawaati mooy borom asamaan du man de rabbu asamaan samawaati wal ardi ak suuf si ki moom asamaan ak suuf moomu yónni ci yow te ba it basaira muy koo xam ne it li mu yox ki ay kéemaan la mu jox lépp pour kéemaan nga war cee mën a jaar bëggam ma ne man yonent la yow nag li nga njortoo ci man dama wóor ne wa inni man la azunnuka wóor na ma ne yaa firawna masbuuran yow mi ku nar a alku nga comme danga may askane dab jibar yow dama yaakaar ne dama wóor na ma ne danga lii wacc sax dangay alku yàlla na nag xam nga buur ñaari nag boo ko dagganteeg moom loo xam ne neexu ko day dal di dooleem rek lay jëf mu daal di commencé di ko tëkku dik Moussa moo tax mu ne fa araada nama na an yastafizahum yàlla loo foofa nag la nekk yow Moussa boo ma moytuwulee yow ak gaay yi nga àndal danaa leen génne sama réew mi danaa leen génne yi nga àndal yépp génne leen minal ardi ndax suuf si maa fi atte maay dogal waaw yàlla nee na waaye nag xamul woon ne ka muy tëkku ki mu àndal këpp dooli fuuf mooy yàlla nee na bu mu la tëkkoo di la tëkku ne la pour ma génne la man moo génne ko palem ba alak moo tax yàlla nee na fa aghraqnaahu ma labal ko wa man maahu ko àndoon ak moom ñëpp ca géej gi ñoom ñëpp ñu sanku kon ka ma doon tëkku yàlla moom ëlbatul fayaloon ko wam waxul naa min baadihi ginnaaw ba ko yàlla alagee ma waxoon man yàlla li bani israil a ngir ak bani israil waaw kon yéen xam yi noppal naa leen ndax kii ay at mu ngi leen di fitnaal léegi alag naa ko ak armam bu mu yaakaar lépp alag naa la ko léegi nag yéen bani israil yéen a des dama bëgg uskunu al arda yéen bés ni ki taw lii fii waaj buur bi bàyyi yépp yéen a ko bés ni ki yéen a ko moom uskunu dëkk leen al ardu mis kër dëkkam misra fa iza jaa wa'dul axira su léegi nag maa ngi leen di seetlu yetam bi ginnaaw ba nga xam ne xettali naa leen mu yónni mu yonente ci yéen mu leen di woon yoon ndax di ngeen jaar fi Firawna doon jaar wala boog da ngeen di jaar ci yoonu Moussa waaye yàgga bés di ñëw de mooy àllaaxira bàyyi leen ci xel ndax bu boobaa ji naa bikum su ngeen ma weddee na Firawna weddi woon ji naa dama indi bikum ci yéen la fiifan ngeen di mbooloo yéen ñëpp ma dajale leen waaw la fiifan mooy ma dajale leen yéen ñëpp waaw muy yëpp góor ak jigéen na tëg jinam wa bil xaq da ngeen xam nag alxuraan ji ma wàcc yow Muhammad anzalnaahu wàcc naa ko bil xaq ji dëgg wa bil xaqi nazal dëgg la ci dëgg la jóge waaye ci dëgg a tax ma wàcc ko wa ma arsalnaaka na nga xam ne yónniwuma la yow Muhammad illa mubashiran lu lul nga bégal ñi nga xam ne dañu laa gëm ci àjjana ngi leen di xaar waaye wa naziran dama la yónni pour nga xuppe ñi nga xam ne dañoo weddi ne al safara ngi leen di xaar ñaar yooyu fa am alquran ji nag na nga xam ne wa quraanan alquran la téere la boo xam ne farraxnaahu maa ko wàcce ci anam boo xam ne ñëwul di téere ne ñum ma jëkk sa loxo déedéet dama kaa def jow lawhul mahfuus ma xam loo soxla jibril wàcce la farraxnaahu bi maanaam moom aaye par aaye wala saar wu nga par saar lay wàcce ci ni mu wàcce ci ñaar fukki at ak ñett li taqra'uhu ngir nga yomb ko jàngal ala naasi ti nit ñi ndax bu ko wàcce woon lépp ci benn yoon day jafe ci atte yi waaw day jamono ju nekk ak yàlla na mu soxlaa jaamam bi pour yombalal leen ay wàcce di joxe ay santaane wala ay tere moo tax li taqra'uhu ngir nga atte nga war ñàngal la ma atte ca nit ñi nga wax leen ko ala muksin ci lu yomb loo xam ne ci ak dal ngir ñu mën kaa dégg wa
wa nazalnaahu wàcce naa ko moom alxuraan ba tey rek tanzilan wàcceeb goo xam ne it ci anam boo xam ne dëpp selu ci ay laaj lay doon wala boog ay xew-xew wala boog jamono laaj ko alxuraan noonu la wàcce imma ci laaj wala du laaj yàlla xam ne fii war na fi indi atte yoo xam ne pour jàppandal jullit yi wala wàcc loo xam ne dañu doon def lu bon mu atte cee atte bi tere xul wax leen ne aminu gëm leen bihi ci moom aw laa tuuminu gëm ngeen ak gëmu leen waaw kooku boo ko waxee mooy yéen sama yoon ci ngeen gëm ak gëñ ma yom man maay buur boo xam ne ki ma gëm amalu ma njariñ ki ma weddi it wàññiwu ma dara waaw inna lazina ñi nga xam ne utul ilma ñi nga xam ne wàcce woon naa jox leen ab xam-xam min qabli lu la jiitu yow Muhammad te mooy ñi nga xam ne àllu téere yi nasaraan yeeg yahudi yi isa yot la dem jàngeef na alim ci ñoom téereb alxuraan ji ngir xam-xam gu ñu xam yàlla xamoon yét gëm gu ñu gëmoon seen borom lu ñuy def saa yu ñu jàngee alxuraan boo xam ne alxuraan dañuy def yaxirruuna lil asqaani sujjada da ngay gis ñu daal di sujjoot allahu akbar ngir màggal sunu borom waaye ngir ragal seen bu ragal bu ñu segalu kon ñoom seen borom xam-xam xamoon nañu dayab seen borom waaw wa yaquluuna ñu ngay wax ci sujjóot ba subhaana rabbi yow yàlla meloon ni kenn melul ni yow subhaana rabbina mooy yàlla de yow yaay cappaculi yaay buur dong yow dong ndax in kaana wa'du rabbina te na nga xam ne it lu yàlla lu mu dig ab jaamam la mu di digoon dana am waaye lu ñoom xamoon nañu ne Isa ci Isa waxoon na leen yonte yàlla Ahmad dina wàcc ci kaw suuf moom ñoo tax mu ne na ngay xam dig bu yàlla dig yàlla dina ko def exécuté waaw wa'du rabbina la mafulan dana ko def lu mu diggee dina ko def wa yaxiruuna fu ñuy toll ñu ngay toroxlu lil asqaani di ngir lan ngir xam ragal gu ñu ragal seen bopp yëpp ku ragal gu ñu ragal yàlla yëpp ku na ñuy jooy waaw ngir dayoo xam seen borom wa yaziduhum alxuraan jooju nga xam ne doon nañu ko wàccee ci doon ko jàng Muhammad di ko jàng ci ñoom da leen di yokk xushuwoon ak toroxlu ak suufelu waaw loolu mooy nasaraan yu jëkk yi nga xam ne ay labbe la ñu woon ñooñu noonu ba yonte yàlla Muhammad daal feeñ noonu la ñu meloon bi mooy feeñee it ñu gëm ko xul wax leen ne ud'u ñoom dañoo lenn ci waa Makka dañoo dégg yonte yàlla Muhammad dañu wax léeg la mu naan yaa Allahu léeg-léeg mu naan yaa Rahmaan ñu ne waaw Muhammad nag mu ngi bëgg a jaaxal Muhammad tere ñu jaamu ay yàlla mu bëgg a jaamu ay yàlla yu bari léeg-léeg mu ne Allahu léeg-léeg ar-Rahmaanu waaw ci ñoom mu ne ay yàlla la yow kon da nga am ñaari yàlla kon kay bàyyi ñoo suñu yàlla moo tax yàlla ne ko yéen da ngeen a dof kii moo oowul ñaari yàlla moom dafa ami tur ami meloom yooyu tur yooyu nag ku ko neex nee na su ngeen ma ñaanee moo tax mu ne xul waxal yow Muhammad lahu ñeel leen ñii ne ud'u llaaha su leen neexee ngeen ñaan yàlla aw ud'u wala ngeen oo ar-Rahmaan bu ngeen coow moo ko moom benn rek la kenn ki la waaw ayyaama ku ngi ba yu tur wi ngeen ci oo boo xamee tad'u ngeen woo ko ci moom sunu borom falahu ñeel naka moom sunu borom al asmaul husna moo tur yëpp muy 99 yi ñuy wax wala 100 yi moo ko moom kon bu ñu ko oo du caagi nag yeneen yàlla la mais benn yàlla bu am ay tur yu bari la benn yàlla bu am ay melo yu bari la yéen nag yéen a am ay yàlla yu bari sunu borom dañul di topp rek di wax ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk nag yow xam naa ne comme yow fii sa oote bi siiwagul te bëgguñu nga ñoo ngi day fitnaal te bëgguñu fesal sa liggéey jaamu moo tax mu nekk wala tajhar bi salaatika sooy julleeti del duggu doomu bul siiwal yëkkati sa baat ca kaw a kaw waaw ndax bu ñu yëkkati sa baat da nga leen di tànqal ndax xamuñu ne loolu sa baat ci ñoom daf ay leer la waroon doon waaye ñoom da leen di tànqal ndax gëmuñu ko waaye nag lu ma leen di ñàkk yëkkati wala tu xaafit bu ko suufeel ba kenn du ko dégg déedéet diggu doomu rek wala tu xaafit biha ngir lan ngir say saxaaba di dégglu ñoom comme gëm nañu la sooy jàng nànk ci kaw ñoom ñu dégg waaye ñële duñu dégg bu boobaa nag moo tax mu ne wabtaxi kon daal li ma bëgg ci wabtaxi na nga sax bay na dalika bul topp ñële merloo ñële
waaye bul xañ ñi it saw yiw leer yi sa kaddu gu rafet kaddu gi ñuy dégg bu ñu ko déggee seen noppee day ay leer lay neem ci seen xol ya waaw wabtaxi bayna dalika diggante bi ëppal bul yeesal sabilan waxul wax leen man daal ak lu mën a am alhamdulilahi maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma baaxee ba ma mel lu ma yéen fekk seen i maamaat maam li ñu gëm mën gëmu ko allazi bi nga xam ne lam yettaxis masula jàppi mukk moom sunu borom moom wala dan doom yi te yéen a ngi koy askale ne am na doom man day gën sant naa ci yàlla man mi gëmul ne am na doom walam yakun lahu sharikun it te xam naa it gëm naa maa ngi sant yàlla mi nga xam ne def naa ba gëm ne amul ku mu bokkal nguuram gi ndax su ma amoon buur boo xam ne am ku mu bokkal ban dinaa génne wu sama buur koon bërbale bu ko ëppee doole fulli ko ma ni gaa yi def gaa yi àdduna yi nga ànd ak buur ñu fulli beneen buur renversé ko wala boog ñoo coup d'état nga ànd ak moom torox yàlla ne yonteel ma man maa ngi sant sama borom mi nga xam ne amul doom waaye amul ku dendaat le ci nguuram gi fii mu walam yakun lahu waliyun man it tey gisuma it sama buur bii mësa télé ba naan da amul ku koy dimbali yàlla soxlawul doom waaye soxlawul ku ko partenaire ku mu àndal ne ñu boole seen capital boole ko ñu moom nguur ak àdduna soxlawu ko ndax li mu yor doy na waaye soxlawul it du am ak lot ci jamono ba ut koo xam ne koy dimbali loolu Seydina Muhammad pour sa ngëm yàlla si yow doyloo ko wóolu ko ndax buur boobu ku am buur bu mel noonu doo ko gëmee da nga koy doyloo ndax xam ne kenn melul ni moom man yakun lahu waliyun min zulli waaw amul du lot du aajowoo kenn koo xam ne dégg ci jamono fii ba kenn àdduna tukki wa kabbir kon nag buur bu mel noonu yàlla nee na yow Muhammad kon kabbirhu màggal ko takbiran ak màggaay goo noo ko mën a màggale ci say waxtu rek ak sa jamono rek màggal ko ndax mooy buur bu yeyoo ak màggal buur bu mel noonu kon loolu mooy suuratu Isra suuratu al-Kahf muy buur mooy bi nga xam ne xunti waaye mooy saaru ñuy wax xunti waaye xunti nag dafa mel ñaari anam la ndax baatu Kahf mu ñu ko wax mooy xunti moo xam ne boo ci duggee te place bu yaatu lay doon Kahf nag mooy kii xunti nag xaar mooy bu ma yonent yàlla Muhammad ba mu nekkoon ci Màkka ak bële ci Ngor kooku moom lañu duñu koy xunti nag dañu koy moo tax ñu ne gan xaar ndax xataay ga amul place bu yaatu sunu borom di ñu nettali nag ci jamono ginnaaw yonent yàlla Isaa la ñoo mooy ahlu Kahf boobu jamono ginnaaw ay yonent yàlla Isaa la xewoon moo tax sunu borom ne ginnaaw suuratu Kahf bismillahi rahmaani rahim mu ngi dooree saar wi ci alhamdulillahi ak cant gépp ak cant ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf allazi bi nga xam ne anzala wàcce na fi ala abdihi ci jàmmam bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alkitab téerab alquran waaw walam yajal de deful lahu ñeel alquran jooju awajan du ngeen dem ci alquran ba fekk ci ay wax yu woroo lépp dëgg la lépp jub waaw jamono boo ko wàcce ba léegi ci yonent Yàlla Muhammad muy 15 siècle ba léegi kenn mënu ci génn lenn alquran ji Muhammad wala ba àdduna la nga doon wax amatul ba léegi kon téeral boo xam ne bi lam yajalu iwajan amul lu ci loo ca contraire bi xayiman téere boo xam ne bu jub la téere bu sax la boo xam ne dëgg rek la moo ci ne téere boobu lan mu tax mu jóg mu ne li yundira ngir mu xuppe moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñen lay xuppe mooy yéefar yi ba asan ku weddi yàlla ba dee ba asan mbugal ak lay xaar boo xam ne shadidan bu tar min ladunhu te yóbbu mbugal moomu jógewul ci lu ku dul moom buur boobu nga weddi waaye nag alxuraan dafa ñëw it wa yubashir ngir bégal almuminina ñi gëm yàlla allazina ñi nga xam ne foo leen fekk yaamaluuna ñu ngay jëf asalihaati jëf yu baax anna lahum na leen ñeel ne ñooñu bu ñu saxee loolu ba dee anna lahum ñeel na leen
ajran ak pay goo xam ne xasanan goo xam ne jéggi na dayoo ci ak taraanga ci taraanga waaw te it bu boobaa taraanga la joo xam ne maakisiina dañuy sax fii daga abadan muy àjjana mu daal di bamtu wayundiru dana xuppe allazina ñi nga xam ne qaalu dañu wax ittaxada jàppe na allahu yàlla wala doon doom ñi ne yàlla dafa am doom de yàlla ñooñu alquran jég leen tëkku dina xam waaw ndax maa lahum bihi la ñu wax ne alquran yàlla ne dafa am doom maa lahum bihi min ilm amuñu ci xam-xam waaw ay wax rek waxantu rek la te lépp ay fen la te it wala li abayihim wala bokk seen bàyyi yi ci jiitu woon ak seen imaam yi jiitu woon ci loolu waxoon ko ñoom ñépp waxi neen waxit fen la kaburat màgg na kaburat rëy na kalimatun baat boo xam ne taxruju mu ngay génn min afwahim ci seen gémmiñ yi di wax naan yàlla am na doom boobu baat dafa diis ci yàlla waaye nag xamuñu dayo ba in yaqulu ngir ñuy wax in yaquluuna illa kadiban ñooñu la ñuy wax lépp ay fen la yàlla mul doom mosul am doom te du ko am fala àllaka baax waaye nag amaana li ñu dëkkee di leen mettital amaana boo jógee ndeysaan jataay bu ñu la boo waxee ba waar ba defee ne wax dugg na leen ba ñu war a gëm ñu daw du mooy la wàcc la fa suñu la fa wàccee nag pour net mettital la mu nekk fa la àllax baaxun amaana nga sonal sa bopp amaana nga tiisal sa bopp nafsaka sa bopp ala asarihim suñu jógee ci yow rek ala asarihim suñu jógee ci yow rek yaa ngi mettit lu tax in lam yuminu naka la ñii ma waar ba ñoom ma xam ne àjjana li ma leen di wax seen àjjana rek la bëgg ñu bañ maa gëm weddi ma bàyyi ma fi in lam yuminu bi hadha al hadis waxtaan ngir waxtaan wa nga loon doon waxtaan ci alquran asafan di tiisoo seen mettit lu nga xam ne ñii dañuy dee waaye loolu am bu jaru ngay tiisoo Muhammad ndax mënoo fexe ba ñu gëm ndax inna ja'alna def naa ma alal ardi suuf sii ma tàllal ngeen dëkk ci defal naa leen ci xeeti taraanga yoo xam ne jéggi na doyoo te ki ñoom ñii say baayam say maam xam nañu ne defuñu ko seeni maam defuñu ko kon waroon nañu leen ne yéen ñi xam ne maay buur waaw lekk jur yi fi ne ñu ciy lekk di ci naan meew gàncax gi fi nekk ñu ciy le xewlu garab yeeg meññante fi ak ndox mi yépp mën a ma defal leen ko zinatan muy taar lahaa ñeel suuf si taaru àdduna la ndax bala nga xam ne taaru àdduna la nga dem ci àll bi naat waaw da nga gis que waaw ngay muy tool yi muy defe naa ne loolu ku doon dem tool di nga gis boo jógee ci kër gi ba dem ca tool ni ngay yëgee ni ngay amee cawarte ca tool waaw ba njaayeen yi nga xamee nag pataas baag ak ñambi ji di nga lakk ak naan ci koko yi di nga xam ne sunu borom li mu wax du dañ de waaw mu ne loolu lépp ma defar leen ko muy taaru àdduna ngeen jëwaran ci jar sant ma loolu lépp pour lan ma seetlu nag ne ndax taraanga yi ma leen defal ndax yéen bu ngeen ci jógee di ngeen ma sant ndax yéen def lu baax ayyuhumu ahsanu amalan ana kan ci ñoom ñooy gën a nag jaayante ak yàlla lu ñuy def muy rafet ngir sant ma loolu wala lu ñu wax mu rafet waaye nag loolu lépp ànd ak loolu lépp ñu weddi ma wa inna man yàlla la jaa'iluuna ma alayha xamuñu ne lii ma leen naat àll bii naat ñu gis ko te ñoom defuñu ko fi du seen yàlla yi ndox mi wàcce ko asamaan gàncax gi garab yi jur yi du ñoom te pourtant su ma neexoon nag bés ma ñëw rek la jaa'iluuna ma alayha la nekkoon ci kaw suuf lépp sayidan ma def ko muy ak ndanda fooy fay lépp muy suuf soo xamee ne bii jurusan wow koŋ dara du fa saxati su ma neexoon ma ndax maa ko defoon li fi sax mën a kon su ma neexoon ma delloo leen ko ñu dewel lu ci bekkaar du ñam am xasibta ndax yow da ngaa njortu woon ne loolu nag mu mel ni sunu borom buy wax ak waa Màkka ci anam boo xam ne ba dalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy yóbbuwaat fa sori ci ginnaaw waaw mu nekk nag bàyyil ma wax la xam nga dama la yónni nga dib yonent am ñu la gëm ñi ëpp jodu yemuñu la de jox nga façon bu ne de lewaara nga leen ko waaye nag yooyu yëpp kaay ma woon la am na yu la jiitu ci pas-pas muy ay ndaw yu am pëstéef nekkoon ci milieu bu difficile ñoo xam ne ñoom dong ñoo fa gëm yàlla waaye xoolal seen pas-pas ba nañu ko dawalee kaay ma nettali la moo tax mu ne nag afa am xasibta anna ashaabal kahfi kaay daa nga dégg say maamaat di nettali ashaabal kahfi te la ñuy nettali du dëgg ndax nañu koy nettali seen intérêt rek la ñu seet kaay ma nettali nag na mu amee ndaw yooyu
war raqimi ak ñoom seen liste ba tur ya ak ñoom ñëpp maa lay nettali ma ñii ci des ñëpp dañuy wax ñii day wax li war a boo demee ci histoire doo ci tur yi wuute nañu ci lim ba wuute nañu ci téere yëpp ci nation yëpp ba mu des alxuraan ndax alxuraan moom dong moo ko indi na mu amee ndax mooy buur boo xam ne moo ko fekke woon mu ne ñooñu day kaanu nekkoon nañu kaay ma nettali min ayatina ajaban nit si dinañ ci yéemu te waaye du yéemu ndax man dara yéemul ci man ndax lu fi am na waaw jëlu nga ci yéeme waaye dama lay indi pour nga jële ci leçon say asxaaba jële ci leçon xam ne pas-pas boo ko amee foog sa yàlla di nga am ay mitit surtout milieu boo xam ne li ci ëpp amuñu pas-pas pour rek nga mën a ànd ak dal ak ak wóolute ak ak muñ xale yooyu is awa ba ñu day bés dañoo dem nekkoon ci benn milieu boo xam ne jëpp buur baak ña fa nekkoon yépp dañu daan jaamuy xëram moo tax mu ne ba ñu xamee ne ñoom seen pastef ba ñu leen ñëw ràññee nag ne ñoom buur ba oo leen ne leen bu ngeen bàyyiwul lii dama leen di duma tëj wala mu mbugal leen waaye gaa ñi nag daal di jooy xale boo ay xale la ñoo waxambaane day jooy mu ne leen dem leen man dama leen di avertir dem leen nag ba seetaat seen xel su ngeen seetee taxatal ngeen xam li ma leen wax ngeen def di ngeen am jàmm gaa yi ci diggante bi nag ñoo daal di dem complot ne sa waay kon lii comme tëggu nañu nanu ut am pexe moo tax paye moo naan nañu génn dëkk bi dem feneen fii dootuñu fi am place moo tax mu ne is ba nga xam ne awa daw na làqu ji alfidyatu waxambaane yooya fil kahfi ci xuntima waaw fa xaalu ba ñu demee ci xunt ba ne sunu borom nu ngi nii de sa diine ji lay la ñuy dawale rabbana yow sunu borom nu ngi nii amoonu manunu yaa xam nga lu tax nu ñëw fii nag li làqu si kon nag li ñu bëgg rabbana atina yàlla nga nu jox min la doon ko tukkee fa yow ndax yow rek la ñu yaakaar rahmatan sa ndimbal rek la ñu soxla yërmande ji mooy ndimbal la ñu soxla wa hayyi yéwénal amrana lana ñun fi amrina sunu li ñu jàpp te mooy ak jub fexe na ba gaaral nu bi maanaam garantil nu ko ba du jóge sunu xol yi mooy gëm gi ñu la gëm amrina rashadan ndax nu ngi ci loolu la ñu gëm ne yow rek yaay buur yàlla ne na waaw yàlla moom bala nga xam dëgg ay mbiram nga dem ba jax waaw te xam ne wóor na ko ne jax nga mu nga ne ko yaa fi sës waaw day daal di ñëw ci saasa yàlla nee na fa darab na ala azim foofa nag laa leen sol la ma leen sol ala azanihim dugal ko seen noppa ya waaw ñun ñu nelaw fil kahfi ca kontima ci lan siniina adadan siniina ay at adadu yu limu waaw yu limoo limu ba ma leen fa bàyyee nag fa suma baasnahum ba mu soob ma man sunu ba ma man yàlla ma yee leen ma ne leen pëkk malaaka bi ñëw ne leen gaa yi jóg leen nelaw yi yàgg na baasnahum booba nag li na la ma seetlu nag man gaa yi waaw ba xam bu ñu jógee lan la ñuy wax ayyul hizbayni waaw bu ma waxee hizbayni ñaari parti mooy li yonent yàlla Muhammad sax lay nettali da koy nettali lu yàgg mais comme yàlla moom du dugg ci détail day tënk dafa mel ni moom yonent bi maanaam ñi yeewu nañu ba deewaat yàlla def leen foofu ba histoire di nettali nag ba yonent yàlla Muhammad ñëw ñu koy waxtaan mu la koy nettali nag ñu ne waaw ñii nekkoon ca xunti ba waaw hizbay ni ñaari kuréel ñii ne lii de la ñu def ci xunti ba ñii nañ limb loolu la ñu wax moo tax mu yàlla ne kaay ma nettali kaay wax le sa gaay ñi ñaar lañu ayul hizbay ni ñaari kuréel yi kan moo ci wax dëgg wala ñaari kuréel ahsa moo am dëgg limab gaañooñu wala bokk ñaati at la ñu fa def lima labisu la ñu def ca at ma amadan di ak ci ay at kaay ma nettal yow Muhammad nag gaañooñuy wax ñii naan lii la xamuñ ci tus ndax fekkewuñu man mi fekke woon ba ñu juddul mën a maa xam nahnu naqussu man naa lay nettali alayka ci yow Muhammad naba'ahum seen xabaar bil xaq ci dëgg dara du ci soppiku innahum fityatun waxambaane lañu woon yoo xam ne amanu dañoo gëmoon bi rabbihim seen borom gëm gu wér wa zidnahum ba ma xamee ne ñi amuñu caaxaan ci seen gëm gi dama renforcer waat leen ak ngëm ba duñu am dekki si sax ci jub googu hudan ci njub wa rabatna ma tënkal leen ala qulubi seen xol ya ba da leen du fi duggalu du ngëm yàlla ba ñu jógee ca nelaw ya yooyu yëpp
ñu nga naan gaa ñi nga xam ne la ñu nekkoon fekkoon si seeni waajur wala seeni maam di gëm ko la ñuy wax fa qaalu rabbana yow rabbu samawati wa ard yow yaay borom asamaan ak suuf yow li suñuy maam li ñu gëm du tus ay xërëm dara waaye yow yaay buur boo xam ne yow rek la ñu war a gëm loolu buur boo xam ne it lan natuwa du nu jaamu min dunihi walis ka wala wàcce ka fi di jaamu keneen ku moom ndax loolu day suñu ko defoon suñu la fi bàyyi woon yow yàlla di jaamu keneen laqad xul na bu boobaa la ñu wax isan shatatan ay neen la ay neen dong la ñuy wax ndax ku la fi bàyyi la mu jàpp neen te noonu nag loolu du bëgguñoo tënku ci ay neen yàlla ne haulaay xawmuna ñii sañu nit lañu ittaxasu dañoo jàppe min dunihi wala bàyyi fi yàlla miy dëgg alihatan ñu ay yeneen yàlla di ko jaamu law laa yaatuuna te ñii kat li ñuy jaamu laa yaatuuna alayhi amuñu benn preuve buy wane ne ñu mën a teg jox la benn argument wala preuve buy wane ne ñii ay yàlla lañu law laa yaatuuna alayhim amuñu benn fu ñu sukkandiku bi sultaanin ci lay woo xam ne bayinin bu leer naññeen ne seen yàlla yi ay yàlla lañu yàlla mi ñu gëm nag noonu jox nañu preuve bu wér ne mooy buur ndax buur la boo xam ne dafi am mooma gis nañu it li moonu yor ci lépp su yàlla yi nag amul lenn lu ñu fi indi ñoom fa man azlamu anakan moo gën a mën a tooñ mi man ci ka nga xam ne iftara sosal na ala allah ci yàlla kaziban ay fen ne yàlla beneen yàlla ne nekk na fi ko dul moom kooku de kenn gënu kaa mën a fen wa iza xtazaltumuhum yàlla nee na ñii de kon yéen si yéen waxambaane yi li gën comme ñii neen lañu ne yéen ngeen nekk ci dëgg ana lu nu waral lu dul ñu sori leen bàyyi leen fi wa maa ya'buduuna ak li ñuy jaamu bàyyi leen fi suñu mbokk yi suñu maam yi nanu leen fi bàyyi ak suñu jaamu dem nag wéeru ci illa allah ki nga xam ne moom rek mooy cappaculi bi loola si la ñu demee nag faawu yàlla ne ba ñu waxee ma xam ne nag ñi am nañu pasteef dogu nañu faawu ñu daal di wéy dellu laqu ji ilal kahfi ca xunti mooma yàlla nee na bu boobaa nag man mi nga xam ne man la ñu gëmoon ma defal leen lu raw la ñu yaakaaroon nee na ba ñu fa demee ba nelaw wala ma nelaw leen yan suru boobaa yan suru yàlla dana mu ngay wesaare lakum ñeel leen rabbukum seen borom min rahmatihi yërmandeem de bi maanaam lu ngeen soxla ci seen yaram mu nga cee dugg te du ngeen yëg yu ngeen tin ndax nelaw yoo xam ne at yooyu at ku ko nelaw sa yaram yàqul ci dara fanaxul dara moom soppi ko kon yërmande yàlla moo la yiir moo tax yërmande yàlla wa yuhayyi mu waajal leen lakum ñeel leen min amrikum seen mbir mii ngeen nekk diine ji ngeen nekk marfiqan mu jox leen place boo xam ne du ngeen fi soxlaati dara lépp dina leen fa fekk te du ngeen bouger waaw ba ca jiitu nag mooy ku nekk xam ne nem kunti ku lëloo bu tàngu jamono tàng ñëwee di nga lot dina metti ndax foog nga génn di seetlu waaye yàlla nee na ma defal leen loo xam ne ko il kéemaane bu jant bi fenke wa tara shams da ngay gis jant bi iza talaat tazawaru muy daal da leen di romb ci wetu gwen an kafihim ci wetu bi maanaam ci seen xuntima zatal yamini ci seen pegg ak di joor waaw du leen lëjël bi maanaam naaj ba du fa dugg di leen lëjël wa iza gharabat bu fekkee ne dem na ba so tuqriduhum zaatal yamine ca wecc seen wecc ak càmmañ waaw yàlla nee na yooyu yëpp ma defal leen que lan hum ñoom fii fajwatin ñu place boo xam ne dafa yaatu xuntima du ñu am gêné wu ci lenn ndax ak xew bi maanaam leer ga dina fa dugg waaye leer jant ba dina fa dugg te du leen lor waaye bu jant ba sooy it am piix dina leen fa nekkal te duñu tàng loolu lépp min zalika min ayatillahi muy kéemaan goo xam ne yàlla rek moo man loolu waaw yéen a ngi nelaw leen fii naaj du leen lëjal sedd du leen lëjal du ngeen xiif du ngeen mar ay te nelaw deewuñu dañuy nelaw yàlla nee na nag man yahdillahu képp koo xam ne yàlla dimbali na la ba nga nekk ci njub fa huwa al muhtadi moo nekk ci njub waaye wa man yudlil ko yàlla bàyyi boppam falan tajida doo fakk lahu ñeel ka waliyan koo xam ne dina ko dimbali murshidan di ko teg ci yoon wa tahsabuhum boo leen xooloon yàlla nee na bu ay waay gaa yooyu bu ngeen gisoon nañuy nelawee ndax nelaw ku nekk xam ne nelaw boo nelaw da ngay gëmm
ca melokaan boo xam ku ñëw fekk ne xam ne da ngay nelaw waaye ñoom dañu seen bët dina xéppi ñuy nelaw moo tax yàlla ne la bu ngeen fa duggoon ku fa duggoon fekk leen ñuy nelaw da ngay tiit da nga naan ay xaasa dañoo yeewu ñii nelawuñu ndax seen bët yaa ngi ne jàkk di xool te teewul yàlla ngi seen nelaw roof na leen ne nelaw waxum ñoom ruquudun ñuy nelaw yu xóot sax waaw te nelaw yënguñu waaye xoolal ndax ñaare booy nelaw sib lal soo tëddee sa ko wet ak ndijoor ba yàgg da ngay wëndeelu yàlla ne nag nelaw yu yàgg yooyu ñoom ci boppam waxumuñ mënuñoo yëngu waaye man maa leen di yëngal malaaka yi ñoo leen di yëngal di leen ëlbati moo tax mu ne wa nuqallibuhum man maa leen di wëlbati zaatal yamin bu ñu tëddee tëjee ko wet càmmañ ba yàgg moo wëlbati leen di joor bu ñu tëddee di joor moo wëlbati leen càmmañ noonu la ñu def ba ñetti téeméeri atim wa kalbuhum boo leen fekkee booba baasitun ziraahi ab xaj ba ñu àndaloon moom mu ngi toog waaw jëlle jëlalu xool ba tal xaj bi nelawul mu ngi toog di toog moom fa mu toog ci at yooyu moo tax law italaata soo ne woon jàkk ci ñoom dugg ca xuntima la walayta minhum da nga daldi wëlbatiku daw firaaran waaw da ngay tiit ndax yàlla dafa def ni xëy ba bi maanaam yàlla dafa def ci moom xaal boo xam ne boo leen gisee ngay tiit waaw ngir rek sécuriser leen ba kenn du fa dugg la walayta minhum bu fekkoon ne nit dugg na fa gis leen day daw aw wala boog soo gis doo dawul la mu li te di nga fees del minhum ru'ba da ngay tiit waaw tiitaa ngi dina dab ndax seen xaal ba ñu nekk yàlla nee na nag noonu laa leen bàyyee wa kazalika ni ko noonu laay defee ak nu ma mën a nu ma coobarew sumay jaam ba yàgg rek ba asnaahum ma yee leen ne leen pëkk-pëkk gaa yi jóg leen yeewu jot na ma xool nag yàlla nee na ba ma leen yee nag ma seet nag ñoom lu ñuy wax seen diggante kenn ku xool sa bopp borom naan waaw sunu xunt bi su nelaw yi ñaati fan lañu fi def ak ba ñaati waxtu li yatasaalu ñu laaj kenn ku ne li laaj boromam bay na waaw noonu kenn ku ne di xool boromam ndax ñoo nelawandoo yeewandoo kon kenn du mën a xamal sa morom dara xaala qaa'ilun mi kenn ci ñoom ku sant Njaay ne leen waaw yéen man de dama il faut dama la laaj dëgg nag dinaa laaj kam la bistu waaw fii xunti mi lan ñaati waxtu lañ fi def xaalu daal ba daal la bis naa yow man daal man day ndax dañu ne ca suba la ñu fa duggoon waaye ba ñuy yeewu ak ngoon la ba jante sox ma ne moo tax mu ne yow man daal dégg naa defe naa ne yow man aw baada wala genn wàllu bés man de njort loolu laa njortu xaalu ña jese si ñeneen waaye sëñ bi bu leen sonal seen bopp gaay ñi ba ñuy nelaw nun yëguñu bi ñu yeewu neguñu kon rabbukum seen borom alamu moo gën a xam bi ma labistum lan mbir mi nañu ko wér ci yàlla ma xam lu ñu fi def léegi naa bu ñu lijjantee ci sa loolu léegi dañoo xiif waaw dégg xam naa ne kon jaayeen la ñu xiif yàgg na léegi daal fab asu nañu lijjanti lu ñu lekk fab asu ahadakum na kenn ci yéen dem sunu xaalis bi ñu am ak néew bi war a xekum xaalis bi ñu yore haadihi ilal madina dem ci dëkk ba jëndal nu lu ñu lekk waaye nag na nga bàyyi de fal yandur boo demee yow sa waay na nga se bul lu la neex jënd de ñun lu ñu bëgg ayyuha azka tahaman ñam boo fa gën a neex gën faa set gën faa laab jënd ko azka nag waaw kon ñoom bëgg nañu yàpp de boo demee yàpp la de falyatikum bu boobaa gaawal andil nu léegi loolu ñu la falyatikum bi rizqin minhu ñu andil lu ñu lekk waaye nag booy dem de wal yatalataf na nga nëbbu wala yushiranna bikum bu fexee leen ba bu leen kenn gis ci ñi waa dëkk ba ahadan ndax kat innahum suñu leen gisee in yazharu bu ñu leen nemmi ko ba xam ne yéen ñii yéen a dawoon aleykum yarjumunakum dañu leen di sànni xeer ngeen dee de waaw dañu leen di rey ndax loolu la ñu tëkkoo woon ba ñu génn wala boog aw yu'idukum su ngeen wala boog ñu ne leen kaay leen dellu fii millatihim ci seen diine ji ñu nekkoon ngeen bàyyi seen diine te boobaa dañu alku bu boobaa walan tuflihu suñu fi bàyyi suñu diine bii ànd ak ñoom ci diine yooyu dañuy alku duñu mucc yàlla dañu alak idan abadan yàlla nee na waaye nag kazalika ni ki nii réel lii day nii laa leen yeewee gaañ yi wa ahsarna
waaye ba ñu demee la ñu doon nëbbu utam nëbbu man bëgguma woon loolu dama bëgg comme kéemaan ñii kéemaan laa doon def ci ñoom pour bu ëllëgee ku xam ne comme man maay buur waaw ba ñu demee ca saasa la nit ñi nemmeeku nit ñi seen xaalis ba ñu yor ci ay maamaat la si la ñu ne moo tax mu ne axsar naa fexe naa ba xamal alayhim ci ñoom seenu nit ñi ba ñu xam ne ñii du ñu niti jamono ji li yaalamu ngir lan ñu war a xam ne anna waadallahi xaqun kon yàlla ne mooy buur woo xam ne lu mu dig dana ko defal ndax bu fekkee ni di doomu aadama yooyu ay ñetti téeméeri at dem nañ ci ginnaaw te ba ñuy yeewu at ya ñu leen yàlla nelaloon ba léegi ñooy ba kon ñoom maamaati lañu te ñu ngi nekk ay waxambaane te ñoom seeni maam seeni sët di màggat bi maanaam dañoo fekk seeni sët màggat te ñoom seen nga xam ne kon sunu borom temps bi bàyyi na ko mu dem waaye seeni at la téye xoolal sunu borom loolu defe naan misaaloon naa ko ci match football arbitre bi bu fekkee ne benn kii nu mu deti benn joueur blessé na day téye heure bi wala déet des minutes da koy téye fu mu tëyoon bu la fi ne ma déclenché waat ko waaw noonu lay temps yàlla nag moom boo sam boo mel noonu day bàyyi heure bi dem te yow say at du dem sa meloo du dem bi maanaam say at yaa ngi dem mais du tee day téye sa dund yow sa dund bopp lay dund téye moo tax noonu la ñoom mi maamaat ñetti téeméeri at xam nga ne ñaati siècle ñaati maam bi ñaari maam wala ñett ñoom ñetti maam ñooy ñetti maamaati maam lañu waaw yàlla nee na pour lekk ku ko def nga xam ne lu mu la wax muy dëgg inna waadallahi xaq su ko defee ñoom itam si la ñu xam ne yàlla la mu leen digoon du dañ wa anna saata nañu leen la mu leen tëkkoo ne yomal xiyaam dee dekki dina am ndax ki la téye ci àdduna nelaw loolu ñetti téeméeraat bu la nee bu dee dina la dekkal di nga war a gëm loolu fiiha is yatana waaye nag yàlla nee na yonent bi sala kaay ma nett yow say gaay it am nañu problème nañu leen amoon problème ca ñooña ca jamono bi dina ñëw ci kanam pour ñii dee waaw suñu mag ñii maamaati dina la ñu leen di def waaw ñoom it moo tax mu ne yatanaazauna sa nit ñi am na ñoo xam ne amrahum ñu ngi si xëccoo baynahum seen diggante kenn ku ne di wax ca seeni xabaar fa xaalu ñoom ci boppam ñoom dañu ne woon ñoom daal suñu mag ñii suñu maamaat yi li war dañu leen fi histoire la ñun comme gëmuñu leen histoire dañu leen tabax benn tabax ñu def seen tur ya bàyyi leen ku ñëw xam ne ñii ñoo doon ahluka waaw abnul alayhim bunyanahum na ngeen tabax wërale leen sécuriser leen rabbuhum a'lamu ñu bàyyi mbir yi ak yàlla mi nga xam ne moo xam ndax gëm nañu wala gëmuñu woon ndax ñoom dañu sikka sax ñëw ña gëmul ñoo wax loolu xaala allazina alabu ala amrihim te mooy ñi gëm ñoom dañu ne ñoon déedéet ñii daal suñuy maam la ba ñuy dañoo dawali seen diine kon li war mbir mi am ne nii la nattaxidanna alayhim nan ñu leen di tabaxal masjidan jàkk ñu leen ci ñaan ñu ci jaamu yàlla yool bi di leen fekki bu ñu jógee ci loolu ñu amaat beneen problème mu ne sa yaquluuna bu ñu fi jógee bu ñu d'accord ci lii it am na beneen problème waaw ñooñu ñaate lañu ñooñu mooy jamono yi si yonte Yàlla Muhammad mooy bii sa yaquluuna salaasatun ahlu kaf dal ñett lañu woon seen xaj ba karaabi'uhum moo leen ñeenteeloon am ñeneen ne wa yaquluuna xamsatun juróom lañu saadisuhum seen xaj ba moo leen juróom benneel rajman bil xëy bi ngir nuur ci kump du ñëpp kenn waxu ci dëgg nee na rajman bil xëy bi yéen da ngeen di bëgg a xuus ci kump te kumpa nag yàlla ko yol waaye am na ñeneen ñu ne wa yaquluuna sabaatun am na ñu ne juróom-ñaar lañu woon wa saaminum kalbuhum seen xaj ba moo leen juróom-ñetteel xul waxal yow Muhammad nag gaa ñi li ñu wax yépp benn kenn waxu ci dëgg ci wóor bi maanaam waxu ci lu ko wóor rabbi neel yow Muhammad rabbi daal aalamu moo gën a xam bi iddatihim seen limba ndax maa yaalamuhum illa qalil am nañu leen xam illa qalil moo tax Abdullah ibn Abbas daana wax ne man day ci qalil boobu loolu ñu néew ñooñu laa bokk moom xamoon na limba ndax yàlla ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ndax ak maandoom ak dayoom
ndax yàlla dafa won ne dama xam ne yonent bi ne loolu mbiram kumpa la bu leen ci wax dara moo tax mu ne yàlla de moo gën a xam ñoom kenn xamu ko dul borom wala lu ñuy néew ñoo ko xam moo tax mu ne ko fala tumaari bul werante bés ni ki tey nag bul jaratul ngay werante ak ci ahlu ko wax naa la li am mooy leen kenn xamu ko dul man lu dul néew yow nag xamal naa la kon fala tumaari fiihim du lee wax ci lu dul illa mira an zahiran sooy wax ci ñoom daal ci ahlu kaaf waxal leen ci mbirum ngëm yàlla ga yooyu waaye limbaak ak ay kéemaan jarul nga ci xuus te it wala tastafti fiihim bul ci yéemati ba di am loo xamul nga ci ka laaj ñeneen ndax keneen du la wax lu ëpp li ma la wax wala tastafti fiihim minhum waaw booba ahlu kitaab dañu doon wax naan nun xam nañu lii ci yahudi surtout yahudi waaw suñu yonent waxoon nañu lii di waxoon nañu lii yàlla nee na yooyu yëpp ay fen la man li ma la ci wax jàpp ko muy dëgg la tastafi minhu ahadan bu laajee ci mbiru ahlu kaf keneen ku dul man subhanahu wa taala mu mel ni nag sunu borom ba mu jógee ci ahlu kaf ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne nag kaay ñu delluwaat nag yow da am nga problème yow kaay ma nettali da nga am mat problème say gaay ndax ba ñu ko nee gaay de ba waa ahlu kaf Makka dañu ko ne yow nag nun dañoo seet ne yonente yépp dañu leen nettali seeni nit ci li passé waaye nun nag ahlu kaf dañoo mbir bi dañoo lëjël wax ji bari dañoo bëgg nga wax nu lu leer ci ahlu kaf gaay ne mu ne leen dem leen bu suba bu ngeen subaa ngeen ñëw te waxul insha allah gaay ñëw mu ne leen delluwaat leen ndax booba yàlla dana Jibril toogal ma xool Muhammad kat dana gaay yi dem leen ba ñëw ma de te waxuma boolewuma ci comme boolewuma ci nag naa ko bàyyi ak ay gaayam ba mu ñëw ñaari fan mu ne xam ne nag moom fi mu ne yëg na ne moo def loo xam ne waroowul ak li waroon ak li yàlla li ko digal mu delluwaat sunu borom mu daal di koy xettali mu ne nag wala taxul bul waxati yow Muhammad li shay'in bul waxati lan dara lu mu mën a doon inni fa'ilun dinaa def loolu zalika gadan ne ëllëgee dinaa def lii lu dul illa an yasha allah te boole woo ci insha allah waaw bul waxati loolu ndax du yow de mën a de foo tollu loo xam mën a waaw nag fa ñuy ñëw nag la ginnaaw nag lañ ñëw mu wax leen xabaar wax leen nettali leen def li alquran wax waskur fàttalikul wala waskur tudde rabbaka sa borom isa nasayta saa yow fàttee neel allah la ilaha illa wala allahu akbar waaw pour sunu borom mën laa fàttali waxul waxal asa an yahdiyani amaana sunu borom lu mu fu ma toll rek dana ma gindi rabbi sama borom li aqraba min hada lu gën yéem ahlu kaf xabaar bi sunu borom la nee na ngi fi la nee na ngi fi ndax àdduna ba mu sosoo ba keroog yemal xiyam ay kéemaan dafay jaar rek waaw ci jamono ju ne moo tax sunu borom moom mu ne man yàlla man maa ngi wéeru ci sa bopp lu ne yaa ma koy won yaa ma koy xamal te lu ne ci ak jub lay doon lu dëgg lay doon yàlla nee na kaay ma wax la gaañooñu ahlu kahf labisu sax nañu fii kahfihim ca seen xuntima salaasa mi'ata siniin ñetti téeméeri at waaw yu mat sëkk wasdaadu dolli naa ca tisaan juróom-ñeenti at waaw kon juróom-ñeenti at la ca dolli ñu muy ñetti téeméer juróom-ñeenti waaw ñetti mooy weeru bu ñu ko nattee seetee ci nattu weeru tubaab yi weeru jant bi weeru li ñu daan nasaraan bi ñetti téeméeri at bu dee weeru jullit yi ñetti téeméeri ak juróom-ñeenti at lay doon waaw qul wax leen ne allahu aalamu moo gën a xam li ma labisu bu ngeen fay nett nag moom dong moom mi nga xam ne moo fekk démb ak tey te moo fii sax moom dong moo xam la ñu fa def ci at yooyu te wax na leen ko buur boobu nag lahu ñeel na ko xaybu samawaati lu nekk ci asamaan moom dong moo ko xam wal ardi li nekk ci biir suuf lépp ak kaw suuf moo ko xam buur boobu day absir bihi dafa mel ni yàlla moom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy wax ne loo yéemu ci nit ci wàllu lu ma ko jox da ngaa mën a boo gestoo da ngay xam ne man melul ni moom xoolal bët yi ma leen jox bët di nga gis léeg-léeg ñu wax naan kii njàccaar la wala déet ngir gis busa waa ji mooy njàccaar wala boog nga gis waa ji day moom moo foroxam nopp
wala déet ndax nam la muy dégg de loolu bi bi maanaam loo wax rek ñaare di nga sori sax mu dégg ko ndax kenn ku yàlla ak la mu lay def yàlla nee na nag ab sër bihi kuy njàccaar lu ne maa la gën a njàccaar bët looy mën a ndax maay koo xam ne foo tollu maa ngi leen di gis te sama gis mesul ni yéen waaw waaye wasmi bihi man maay koo xam ne la may dégg bokkul ak seen ak dégg ndax maa xam maay gis lépp te yéen gisu leen lépp ndax man ngeen nekk ci néeg ku nekk ci néeg sa bët mënoo gis li ci nekk ci biti man nag lu nekk ci biir ak lu biti yem frontière lépp maa ngi ko ne jàkk gis waaw sama napp yit fa ma toog yéen seen napp seen ab dégg am na fu mu yem distance fu mu yem foo xam ne du ngeen fu ñu waxee dootu leen dégg waaye yàlla nee na wala boog am na borom xam-xam yi naan day yéemu ci yàlla gis-gisab yàlla ab sir bi lan moo gën a yéeme gisab yàlla wa asmihi lan moo gën a yéem dégg ak yàlla waaye bu ci nekk yu yëpp am na mooy yàlla daal mooy buur boo xam ne ab déggam ak gis-gisam bokkul ak sunu yos sunu borom ma lahum min dunihi min waliyin ku ma fi bàyyi jàppale neen doo am ku la dimbali bu ma lay duma doo am ku la dimbali de kon waaye wala yushriku fi hukmihi te mooy buur boo xam ne du ut ku mu associé ci fii hukmihi ci ay atteem fii hukmihi ci ay dogalam ahadan kenn yàlla nee na maay buur boo xam ne soxlawu mu kenn ku ma dimbali watlu na nga jàng ma uxiya ilayka li ma wàcc ci yow na nga ko jàng ci min kitaabin jóori ci alquran téere bi nga xam ne moom sa borom moo ko wàcc ci yow te mooy alquran la mubaddila li kalimaat yi na nga xam ne téere la boo xam ne du soppi kenn man la soppi li ci ne ci samay daal man maa ko wàcce maa koy sàmm te it walan tajida doo fekk min dunihi multahadan doo fekk it kenn ku am lu ëpp li mu moom li nekk ci alquran amul loo ko fi bàyyee doo fi jàpp leen lu gën alquran lu ko mën a kon boo amee nag téere bu mel noonu nga xam ne téere bu mat la ci lépp waaw te sax te kenn mënu ko sopp waay wasbir nafsaka bu rey sa bopp na nga muñ nag tënku ne ma allazina ànd ak ñi nga xam yad'uuna dañuy jaamu rabbahum seen borom bil ghadaati ci suba wal ashi yi kii benn mbooloo la ñu woon ñoo xam dañoo ñëw ci yonant bi yéefar yi fekk yonant bi toog ay nit yoo xam ne ñu néew doole noonu ndeysaan muy yaat ñoom nag bi ñu leen gisee ñu ñëw mu defee mu yiitewoo seen i biir comme ay borom yi dayoo la ñu pour rek dañoo ñëw pour gëm si mu yitewu lool seen biir moom la yàlla moo tax yàlla dina ko waaye yow Muhammad lii bu ko defati ñii toog ak yow te am gëm-gëm yitewu li seen biir bul yitewoo ñi la nga xam ne gëmuñu amuñu jariñ gëmuñu dañu weddi rek waaw wasbir nafsaka bul yitewooti da nga yitewu tënku ci ñi nga xam ne yad'uuna rabbahum ñoom ñu ngi ànd ak yow di jaamu seen borom bil ghadaati ci suba ak ngoon taxaw ak yow ndax bu ñuy julli suba yee ngi ànd ak yow bu ñuy julli bay takkusaan activité yépp ñu ngi ànd ak yow te it yuriduuna wajhahu loolu ñuy defuñu ko lu dul seen borom rek waaw dañu ci dëggu waaw wala taadu bul feneteeti ay naaka sa bët yi anhum ci ñoom bul bàyyeeti sa nit bi maanaam bu ñu li tax nga feneti leen bàyyi doon wax ak ñoom ba yàgg ngay yittewoo ñële déedéet saxal di wax ak ñoom ndax ñoo ma waaye du sa bàyyi tax yi ak ñi seen ndaw yi adduna yi ndax ñii turidu zinata hayati dunia loolu boo ko defee dafa mel ni àdduna nit yi àdduna li boo defee loolu da ngay mel ni yow mii àdduna ngay sax te ñoom nit yi àdduna li boo yittewu nit yi àdduna yàlla dafay mel ni yow da ngaa yittewu nit moom la ko yàlla di wax pour te ku nekk xam yonte yàlla moo xam yittewul àdduna waaye nag mu ngi ne woon seew rek pour ndeysaan ñu fekk si bëggam loolu moo doon yitteem waaye yàlla wax xamal nakam ñi gën a yittewoo mooy ñi gëm donte amuñu donte ñu néew doon la ñu na yittewul seeni mbir ndax ñooñu ñoo féete kaw ñii waaw ci zahir la dañuy defee ne am nañu dara waaye fekk amuñu dara wala tuti man bul topp mukk man ka nga xam ne axfal naa tëj ñaa qalbahu xolam an zikrina ba duma fàttaliku ñii bul yitewul waaw bul leen topp ci seen leen lu ñu la proposé bàyyi ka li waaye ne lu ñu lay oo it bu leen ci topp wattabi na nga topp wattabaa ndax ñoom foo leen fekk nit ñooyu dañoo topp hawa ku nekk nit koo xam ne gëmoo yàlla di bokkale yàlla kooku lan la dafa topp bakkenam hawaahu te mooy bokkale li tax ñu bokkale yàlla wa kaana amruhu te kooku kuy mooy bokkale kooku ay mbiram furata kooku de xaabaabal na cig neen ba sax cig neen ndax kuy bokkale yàlla rek mooy yaa ngi ci neen ak neen waxul wax leen
alxaq dëgg min rabbikum mu ngi tukkee ci seen borom su ngeen bëggee dëgg wéeru leen ci seen borom dem leen ci seen borom fa man shaa nag ku mu soob ginnaaw ba ma leen waxee xamal leen ni kii di dëgg xamal leen ne it ne man jàpp mooy loolu ci dëgg googu fa man shaa ku mu soob nag ginnaaw ba nga dëggee loolu fal yu'min ñu gëm wa man shaa ku mu soob fal yakfur ko weddi yàlla nee na du ma ci forcé kenn inna man ba yàlla daal atad naa waajal naa nag ku ma weddi la ma ko waajale ñooñu mooy ñan mu ne li zaalimiina ñi may tooñ di ma weddi naaran safara soo xam ne axaata day peeg bihim ci ñoom suradiquha bi maanaam ay néegi safara peeg ay miir ay peggam da leen a wër ba kenn mën la bi maanaam safara sa kenn mën la jaar fenn bi génn ndax nañu ko encercler ak miir wa in yastaxiisu bu ñu demee ba naajut ba mbir mi tàng ñuy wut wallu in yastaxiisu yuxaasu waay may leen ñun naan waay dañoo mar waay may istixaas yuxaasu yàlla nee na fii ku fi ut wallu dinañu la ba kii safara ku fi ut wallu dina la wallu de waaye ndax dinañu la walloo na nga bëggee déedéet yuxaasu la ñu leen di wallu mooy lan bi may in ci ndox moo xam ne kël muhli mu ngi mel ni diwlin ju tàng taw lu sax ba muy kii ba mu ni ñu koy tuddee ti diwlin ju sax ba mu ni ñu ko jigéen yi tuddee diwlin joo xam ne dañu ko tàngal ba mu tàng jër ba mu saas waaw noonu nee na diwlin ju saas lañu ndox muy bax la ba mu mel ni diwlin ju saas jojjë nee gaa waaw gaay leen naan nee na bu ñu naanee yesh wii day daal di ñuri al wujuha seen kanam ya ñurit ndax tàngaay der bépp ñuri ko bi sa sharab nee na googu naan day neexul naan goo xam ne ba ngay naan say tuj ak sa kanam gépp day ñuru ko laa ilaha illallah te doo sañ a bañ wasaat ñaaw na bor na murtafaan googu kër ay waay gi kër waay te waxoon nañu leen ko de waaye yàlla waxoon na leen ko de waxoon na leen ay waay seen weddi gi may weddi bu ngeen ci deewee safara ngeen jëm de inna lazina ñi nga xam ne nag amanu dañoo gëmoon moom wa amilu tan jëfi asalihaati lu baax bu ëllëgee nag man bu boobaa la ma leen dëggoon danaa leen ko defal ndax man maay buur boo xam inna man la nudii'u du ma xañ ajra man ahsana payu ka nga xam ne rafetaloon na amalan jëfam ci àdduna kooku du ma ko xañ la ma ko diggoon de ñooñu mooy ñan yàlla ulaayka ñooñu lu lal nga leen di def mu ne inna lazina amanu in ulaayka lu ñooñu day lahum ñel la leen bu ëllëgee jannaatu adnin ajjana joo xam ne moom la ñu am ajjana sax ja ajjana koo xam ne boo fa duggee da nga fay sax dak doo fa jógeeti kër yooyu nag tajri dana ndaw min tahtihim ca seen suufu kër yi al anhaaru yàlla dafa da jaarale kër kenn ku ne kër ay dex dafa jaar ay dex ak ndox dex ak lem dex ak sàngara dex ak meew yépp muy sa kër waaw ñu branché ko ci waaw su ko defee nag yuhallawna fiiha yàlla nee na bu ngeen demee ci àjjana yooyu la ma leen di solol fiiha min asawira ci ay takkaay waaw yoo xam ne daganul woon fii waaye fële dagan na fa min zahabin or dagan noonu waxoon naa la yéen góor yu leen takka or waaye fële di ngeen takka or wayal ba suuna dinaa leen solol yére yoo xam ne siyaaban mbuba yoo xam ne xudrun dafay leen la sooy la te daga araamoon na ci àdduna waaye dagan na ci àdduna min sundusin mu nooy waaw nga xam ne seen yaram yi koy yëm mel ni coton ndax foofu la mooy jamono dafay mel ni kon boo jëmee jàng di ngay nekk ci jamonoy tàngaay ngay sol lu oyof waaw wa istabraxin wala yére yoo xam ne day diis nag mel ni mag ñi bu daan sol bu ñu solee seen grand bu yow ba na bi sol manto waaw manto xam nga day diis day dëgër waaw mu tekki jox la xëy ba jox la benn personnalité boo xam ne waaw mel ni ki nga xam ne nit yi àjjana ngi bu boobaa ndax foofu laa yem ak yéen déedéet su ngeen nekkee seen kër ya muttaki'iina ngeen sa wéedu fiiha alal araa'iki ci seen lal ya di waxtaan ak seen njaboot wala di waxtaan ak seen biir àdduna naan doom ba ñu nekkee ci àdduna di wax fàttaliku àdduna waaw ni'ma sawaab waaye gii kër nee na lii lu ko dàq ni'ma sawaab wa hasunat murtafaxan gii kër gu mel ni moom amul kenn mënu ko am furul ba nga demee àllaaxira ñiitu àdduna li it ay château ay palais ay étage ak lépp am na fii rafet na waaye yàlla nee na wa hasunat murtafaxan bu ngeen demee fa di ngeen xam ne suma kër yamul ak fii de waaw
murtafaqan wadrib lahu yàlla nee na kaay ma joxal la misaal pour rek sa gaay yi sa dof yi sa maytax yi yu réer yi kaay ma woon leen ba ma leen joxe alal ñuy bew misaal moom kaay ma jox la ko ci ñaari góor da cee essence ak wala lifin yàlla nee na man ma dawalee ñaari tool yi wa fajjar naa dawale naa xilaalahuma ci ñaari tool yi nahran dex moo jaar ci diggante bi kon waa ji soxlawul dara du bi maanaam du dépenser dara wa kaana lahu samurun meññente fi garab yi ni mu meññi ci gën a dayoo ni biir tool bi naatee ne la bi ci tool bi mel wa kaana lahu samurun léegi nag sa waay dugg tool ba waaye gi mu digalool moom tool ba tool bu naatul la moom am na tool waaye tool bi naatul muy wax mu dajeeg waayam jooju nag moom yéefar bi dajeeg ki nga xam ne jullit la te amul loolu xoolal yàlla rek mooy buur boo xam ne kenn melul ni moom de xam nga ci logique doomu aadama ki la gëm moom nga war a defal lu ëpp li nga defal yéefar bi ki la weddi wala déet waaye li ma jox te yéefar bi jox ko jullit bi waa ji nag dajeeg sa waay comme ñu dëkkaloo mu nekk wa qaala li saahibihi wa huwa yuxaawiruhu muy waxtaan ak moom di puuk réew sa waay xoolal de gis nga de man sama tool yow gëm nga yàlla waaye xoolal man ana aksaru minka maa li ëpp alal benn gis nga tool yaa ngi nii xoolal li fiy jóge rek wa a'azzu nafaran xam nga ñi ñëw sama tool di récolter nit ñi yow sa tool ay benn rek ñoo fi récolter waaye sama tool mbooloo ñooy ñëw mbooloo ak a'azzu nafaran maa lépp mbooloo yàlla nee na waaw waa ji ma bàyyi ko wa daxala jannatahu mu dugg ab toolam ak bàkkoom gi ak puukaram gi te yëgul ne wa zalimu nafsi mu ngi tooñ boppam au lieu ba mu duggee ci tool ba naan alhamdulillahi rabbil alamin déedéet mu naan sa waay xoolal sama tool bi mel ni moo ko def jox boppam wa zalimu li nafsi yàlla nee na tooñu waaye boppam la tooñ lan la wax foofa ba mu duggee ci tool ba ma azunnu an tabida man xam nga ne dootuma ñàkk de ma azunnu an tabida haadihi lii xam nga ni lii dootuma ko ñàkk bopp abadan faw wa ma azunnu saa ñi naan àllaaxira am na sax naan saa man gëw ma sax ne àllaaxira am na ndax lii mooy àllaaxira moom fii moom ci moom mooy àdduna ma azunnu saa xaayiba njortuma amuma njortu ne àllaaxira am na naan beneen dund yeneen xéewal gii xéewal fa la xéewal yëpp gi maam te it sax bu fekkoon ne loolu am na ma ne sax njort ne am na àllaaxira waaye lay roddutu su ma dee ba delluwaat àllaaxira ila rabbi sama borom moom xayran dinaa fa la ajidan na danaa fekk ca moom xayran mu ma xaaraat ma minha munqalabat lu gën lii la may joxaat dégg nga léegi wax bi de lii ma yàlla jox man xaw ma ne sax am na waaye su ma newoon ban naa am sam xel ne àllaaxira am na su ma delluwaatoon yàlla li ma jox fii la may jox la neen foofa ngir beew rek sa waay nag dégg ka moom waa ji gëm yàlla ndeysaan yii mu tiit moo tax ma ne qaala lahu saahibu ay waa ji sa waay wa huwa yuhaawiru akafarta ndax yow dangaa bëgg a weddi billazi ki nga xam ne xalaqa ko moo la bind min turaabin xoolal na mu la bind su cosaan amu woon dara di cundum ci suuf su ma min nutfatin tekk nga doon tund ndox maniyu jóge fa su ma sawaaka def la ba nga màgg ba mat rajulan nga nekk waxambaane ba man jox la lii nga war kaa sant nga weddi ko rajulan lakin ay wajile la waroon day huwa moom ngoy di nga ne allahu rabbi day la waroon nga ne huwa rabbi wala ushriku bi rabbi ahadan lii moo la waxoon ma ne yàlla maa ngi lay sant yaay buur boo xam ne yaay duma la bokkale kenn lii moo la waroon yow la waroon it boo gëmee loolu ba noppi boo duggee sa tool xam nga loo waroon a wax law la is daxalta boo duggoon sa tool li war jannataka sa tool boobu qult ma sha allah la quwwata illa billah yàlla daal ci yaay buur boo xam ne kenn melul ni yow lii man lii du man de du sama ngóore yow lii moo la waroon su ko defee yàlla dolli la te lii la yàlla sant ci ku yàlla jox xéwal waaye na nga ne man si ba dootuma ñàkk man lii bu ma ko am ñàkk lii bu amee ëllëgee dinaa ko am alaaxira yàlla ne nag sa waay kaay Muhammad xam nga waaj yooyu xam nga nu ma ko def
dama ka bàyyi ba guddi ba asamaan set muy dellu di dem ca toolam ba waaw foofu muy nettali intara nii waa jooju toujours mooy wax ak moom wax nga ne yaa ma ëppale intara nii ana aqal maa la gën a néew min maalan dëgg la waaye yàlla y séddali yaa ngi ne yaa ma ëppay doom yow ndax sa doom yi ak say juru gi say waa kër yi dugg ci tool mu ëpp yi dugg sama tool yaa ma ëppi doom waaye man day gëm naa ne fa asa rabbi amaana yàlla an yuutee nii lii ñëwi mu jox ma xayran min jannatika yàlla mën naa am tey nga ma ëppale mais mën naa am ci lii ñëwi mu ëppale la sunu borom mën na ko de te it du yam foofu de yàlla mën na wa yursilu alayha husbanan yàlla mën na laa nattu de xañ la li mu la jox léegi joxaat ma waa ji moom ko wax loolu waa ji du mooy nekk waaye da ngay wax rek yàlla nee na booba mu naka nag xusbaanan googu mu wax yàlla def na ko ba tàyyi de xëy rek xisaab la gi indi buggal mine samaay asamaan xëy ngelaw ñëw fa tusbix sa tool bi mujj nekk saidan di pàkk boo xam ne zalaqan dara ne ndaan da fay dara ne doo fa gisi garab doo fa gis gàncax loolu yàlla mën na ko de ndax yàlla ko saxal garab ya yàlla du yow gàncax ga yàlla moom mi ko fi de mën na la wala boog aw yusbixu nga mujj nekk sa tool boobu dex nga fa jaar nga koy bàkkoo yàlla mu nga xëy maa uha ndoxam dex mooma xawran mu ngiis dara dootoo fa gis yàlla mën na ko de te bu boobaa nag lii ma la wax bu boobaa loolu bu la dalee fa lan tastati'u talaban doo mën a amat lu mel ni moom ci àdduna lan tastati'u talaban doo am ku la xettali yàlla la te noonu ma ko waxoon noonu ma ko waxee noonu la amee it yàlla nee na ca saasa mu xëy ba uxiita ca guddi ga uxiita peeg nañu bi samarihi toolam ba lépp yàlla alal dara nekk fa garab nekk fa ndox nekk fa gàncax nekk fa sa waay dugg fa gisul dara fa asbaha yuqallibu xabi mu jàpp loxo yi di tàccu ngir jaaxle waaw nee na sa waay téye loxoom bi di jaaxle alaama anfaqa ay waay xool li ma def ci sama tool bi li ma def sama tool bi léegi wa hiya xaawiyatun dara nekkatu fa xaawiyatun ala urushiha nii garab nii gàncax ala urushiha wa yaqulu mu ngay rëccu nag yaa xëyoon yaa laytani ay yàllante koon lam ushrik du ma bokkaal bi rabbi sama ba ay waay yow man maa tooñ sama bopp ay waay maa xawma fu ma jëm lii day maa ko yóbbee sama bopp bokkaale gi mooy bokkaale yàlla moo tax lii alak moo dem walam takun nee na loola ngay rëccu ak la ngay wax kebetu nee na ndax may seet ndax di nga am mbooloo ma nga doon wax dinañu la ñëw xettale wala déet moo tax mu ne walam takun lahu fi'atun amul benn mbooloo mu ñëw yansurunahu di ko dimbali di xeeb min dunillahi ku dul yàlla dong la te yàlla nag dootul dimbali ku mu alak wa ma kana muntasiran yàlla nee na kooku doo am it ku la dimbali loola xettali yàlla ci boppam wala yow nga mën a dimbali sa bopp doo am ku la dimbali ci extérieur waaye yow it doo dimbali sa bopp hunaalika foofa nag la xam ne moom nag law la waaw loolu amul njëriñ de la wilaayatullaahi foofu nag di nga xam ne yàlla mooy buur kay ay buur ku buur dëgg-dëgg lillahi alxaq waaw yàlla mooy buur boo xam ne moom doo nga moo jara jaamu waaye moo jara àndal huwa moom xayrul sawaban te koo ànd ak moom la mu lay jox moo ëpp fuufu keneen lu mu lay jox wala ne keneen wa xayrun uqba ko ànd ak yàlla mooy ëpp ak mucc ka àndul ak yàlla wa xayrun uqba wadrib lahum kaay ma waxaat la joxaat la yeneen misaal yow Muhammad pour sa gaañ yi rek nga mën leen a xeetali masalul xayaati dunya dund gi ngeen jàpp ne àdduna ak dund la du dund de waaw anzalnaahu ma wàcc mina samaay àdduna gi da ngay gis ni muy ñëwee bu ma wàccee ndox ci kaw asamaan mu wàcc ci suuf faxtalata mu jaxasoog bii ci ak suuf nabaatul ardi gàncax sax fa asbaxa hashiman nga gàncax gay sax di naat ba yàgg ci weer hashiman mu mujj nekk mboq boo koŋ loolu gis nañu ko def ku weddi gerte boo jëyee dugub noonu lay mujjee boo mboq noonu lay bameel jalla jalaaluhu maalikul mulk kon ku nekk war naa xam ne kon lii yàlla
màgg di naat ba yàgg nga jële ko fa waaw lu ne rek da nga ne xam ne sa dund nii lay jeex day jékki-jékki jeex loolu mooy leçon waaye nag doomu aadama toujours day feneti ci li nga xam ne moom la war teg bëtam wala ab noppam pour mu war ceewaaru bëggam yàlla ba waaja àllaaxira wa kaana allahu na ngeen xam ne yàlla dañu di nekk muqtadiran ci am kàttan ci def lu ko soob ala kulli shay lu mu mën a doon na ngeen xam ne nag almaalu alal ji ngeen yor seen loxo du yéen mën a wal banuuna doom yi ngeen mën joxu leen ki seen bopp waaye yépp maa leen ko jox zinatal xayaat dunya muy moo li muy ngeen gi yëg ne alal ji ngay gis si ngay jëfandikoo ci taar ci sol si këruwaay ak lépp loo xam ne soxla nga waaye doom yi it taar la ci yow ngay gis sa bopp si ngay gis sa bopp te doomu góor ay doomu jigéen waaye nag loolu lu mu baax bul ko jëndi alaxira de moo tax mu ne wal baaqiyaatu saalihaat la lay jëriñ ëllëg moo war a jox waaye du doom yi du alal waaye man nga cee faggoo nag ëllëg moo tax mu ne wal baaqiyaatu saalihaat jaamu yàlla gi ak pas-pas bi ak li la yàlla digal ci nga war ko def loolu moo gën doom yi nga def ci sa bët ci alal wala ci doom yi donte nag moo la ko jox waaye ne la wan na la ni nga ko war a jëfandikoo ba am ci àllaaxira waaye du jaar doo ci jaar weddi yàlla doo ci jaar puukarewoo mel ni waa jooju doomam yi muy puukarewoo alalam ji puukarewoo naan waa ji maa la ëppale xoola fu mu mujjee dara amu ko yow ma bés bi nga te baaqiyaatu saalihaat nag mooy jaamu yàlla lépp baaqiyaat dafa bari lu ñu wax waaye lépp mooy jaamu yàlla rek moo xam ñi naan zikrullahi lak ñi naan la salaatu lak jëf ju baax ak baaqiyaatu saalihaat mooy lépp lu baax looy def ci diggante su moom mooy baaqiyaatu saalihaat loolu nag xayru moo gën inda rabbika ndax loolu mooy bénéfice yow ci yàlla sawaaban mu la indi lu ngay am def lu baax danga ci am sa xel mu dal ne doo ci am lu dul aw yiw waaw doo baaxut kenn du ci ñàkk a def lu baax ba noppi ngay sa yaakaar di tas déedéet xanaa ci nit digganteeg nit ngay def loolu mu tas sa yaakaar waaye sa digganteeg sa borom moom toujours la ngay def da ngay xam ne dana la fay lu ëpp loolu yow ma bés bi nga xam ne nu sa yiiru dana wëlbati ji montagne yi lépp ma jële ko fi dootu fi ngeen gis benn montagne wataral ard da nga gis suuf si barizatan mu na mu meloon ne dang ne tàllul mel ni ay montagne ak lu fi mu lépp muy suuf su tàlli wa hasharnaahum ma dajale ba ma leen koy jëlee nag jële fi lii jële leen fi suuf si ma jële ko fi wa hasharnaahum ma dajale leen yéen jullit yeeg yéefar yépp ci benn place falam nugaadir minhum ahadan bàyyi ma ci kenn waaw kenn ku nef la nga deewee man yo soxlaalu ba la man ba ma nee ne yéen ñëpp laa soxla la yéen ñëpp dina fekk si ci seen maam aadama ba mu ki mujj juddu bu boobaa wa oridu ma ne gaa yi nag dama bëgg rassemblement boobu nag aca sama kanam yéen ñëpp taxaw leen sama kanam wa oridu ala rabbik safan ñoom ñëpp ñu nekk benn sappe kenn du rus benn ba gaa yi bi ñëwee nag ak yonente suñu borom wax ak ñoom nag ne leen waaw yéen laqad jiitu moom gaa yi am na ñu gëmoon ne lii am na moom waaye ñi ci ëpp da ngeen a weddi woon waaye sama gaa ñi laqad jiitu mu na da ngeen a ñëw ngeen kama xalaqnaakum na ngeen na ma leen bind woon ngeen ñëw àdduna ngeen ñëw man damaa gis gaa yi bassin yeeg seen kër yu ne yaag seen kii yeeg seen oto yi animaux gaa yi kenn solul perkal rek xalaqnaakum kama xalaqnaakum na ma leen bind woon ngeen ñëwaat moo tax Aïcha daan wax naan waaw yow yaa Rasulullah waaw ñun ñëpp bu ñu defee yaramu neen waaw góor ak jigéen mu nekk yow yaay tal da boobaat kenn du tal xam nga sa dinga tiit ba doo xam góor nga wala ji dootoo ko xol am nga leneen loo tal moo tax mu nekk loolu ba bés boobu mooy bés bi muy wax laqad jiitumnaakum kama xalaqnaakum awwala marra na ngeen na ma leen binde woon ngeen cundum ci àdduna amu leen dara rafle ñëw amu leen 1 franc ñëwul pale lépp da ngeen ko fa bay bal dama yéen sax bi ngeen nekk ci àdduna za am tuum da ngeen a njortoo woon ne lan najala du man yàlla la ma leen tëggoon du ma leen ko defal mawidan rendez-vous bii ni daa dekki am na gëmu leen ko woon da ngeen ko weddi woon léegi nag dekki am na la ma leen wax ne réglé am na réglé bi kaay leen wa wudia ma ne malaaka yi teg leen wa wudia al kitaabu balance fii pesé yëf yi kenn ku ne sa jëf
foofa nag fataral mujrimina gaa yi nga xam ne weddi woon nañu nga xool seen bët yi mushfiqina ñuy tiit xulli xëcc di xulli bët di ci ak tiitaange mushfiqina lu tax mu ne mimma fiihi xam nañu la ñu doon weddi am na safaraa nga ne leen di leen xaar wa yaquluuna ñu ngay wax yaa waylatana ay waay yàllante koon waay yàllante koon maa li haadal kitaab yàllante koon nun suñu téere yi yàlla duñ ko indil fii li ñu jëf lépp indil nañ ko ndax kat téere yoo xam ne la yugaadiru saxiratan bàyyiwul dara si ñu def saxiratan donte lu tuuti la wala kabira lépp ñu ngi ko enregistré mooy ne waa ji kenn ku nekk la jàll jox da nga xam ne yaa ko def fan ka defee lépp dañu def te da nga ko nëbbu woon la nga doon def di nëbbu waaye yëpp bind nañ ko sa téere bi mu ne waay yàllante koon bi téere yàlla dund ko indil waay bàyyiwul dara si lu ñu doon def lu tuut ak lu mag illa ahsaha loolu lépp andil nañ ko enregistré ko yàlla ne maay buur boo xam ne la ma waxoon du dañ de wa wajadu ñu fekk ñoom yéefar yooyu ak jullit yi maa amiloo ñuy jëfoon xaadiran mu ne ñu ne tegal leen ko ci seen kanam ne leen gars yi li ngeen nekkoon ci àdduna de mu ngi nii tey li ngeen doon def ci fës li ngeen doon def mu ngi nii yàlla nag nee na mooy wala yaslimu du ma tooñ wala yaslimu du tooñ rabbu ko sa borom ahadan kenn de foofa kenn ku ne la nga def rek la lay fay dama maandu yàlla na nag dafa mel ni ba mu waxee yent yàlla Muhammad ak waa Màkka ba tiit di wax li lépp mu delluwaat ne kaay ma delluwaat la nag sa maam ya cosaan ca njalbeen nga pour nga wan leen rek yow Muhammad dama lay maay buur boo xam ne dina defal naa la dul ma defalul kenn ci àdduna nii may joxalanteeg yow di nettali démb ak tey ak sa teew ak lu ñëwi yow dong laa ko defal ndax jagleel moo tax mu ne xul naa wax naa lil malaykate am na benn bés ca njalbeen booba ñëwagoo ci zahir waxoon malaaka yi ne leen usjudu li aadama sujjóot leen aadama fa sajadu ñu sujjóot illa iblis rekk moo bañ ndax kon lu tax mu ne kaana minal jinne ndax jinne la bokkul ci malaaka yi bu boobaa nag léegooloo fasaqa an amri rabbihi ñu mujj yokk mbiri boromam ndigal boromam ne lànk nee na kooku nag ndax ku mel noonu nag afatattaxidunahu ndax ku mel noonu di ngeen ko jàppe wa zuriyatu ak njabootam awliyaa ñuy seen wéeruwaay min duuni walis ma dafa mel ni yant yàlla Muhammad sala da koy bàyyiloo xel la daloon sa maam jooju ak ñu mel ni moom ci ñëw bàyyil bu mu dal sa xeet wi de waaw bàyyil xel waaw naa ko ndax iblis la mënoon def mu ngi démbam lu koy def ba léegi waaw da nga bàyyi ci xel ne ndax kooku nga xamee moo jiwoon ak sa maam moomu ba ma dégradé ko ba sa maam it ma wàcc ko àjjana ngir la mu def lekk nga mu lekk bàyyi ci xel ne yow Muhammad ak say gaay sa xeet wi ndax ku mel noonu nag ndax di ngeen ko jàppe muy seen dar lay wala ngeen koy topp bàyyi ma fi man yàlla wahum lakum aduwwan te moom ab noonu la de lu mu la wax taaral lu mu la wan du dëgg ci saahir laneen la nëbb pour nga alako bi sa ne ñaaw na bi li zaalimiina badala nee na kan gënu la mën a tooñ nag ki nga xam ne bàyyi na fi lu baax te ma yàlla man soo seen borom bi leen bind yonent ngeen bàyyi ma fi te topp di ma weccee iblis ma ashhatuhum loolu nag seetloowu ma leen ko lu dul iblis ak zurriyatoo lu ma leen wax lépp mooy buur mooy man mi ko bind leen maa xam dayoom maa xam it ay pexem ma ashhadum xalqa samawati wal ard waaye li ma ko mayoon dayoo ak li muy riiri ba may bind asamaan teewul de moom ci iblis ma ashhadum xalqa samawati mooy asamaan teewul ndax may buur boo xam ne am na loo xam ne dina la mu coobareew di maanaam lépp lu leen di jariñ ak loolu rek laay wan lu néew waaye li ci ëpp lépp dama koy nëbb ndax xam seen pexem di iblis maa xalqu samawaat maa ashhadtum xalqa samawaat ba may asamaan xamul ni mu bindoo wal ard ba may bind suuf teewul wala xalqa anfusihim it ba ma leen di bind ñoom te yënguñu tinuñu kon man maay buur bu mat buur dëgg-dëgg wa ma kuntu muttaxida mudillina te du ma dem it iblis demoon nañu ba naan iblis damay dimbali moo may dimbali waaye yàlla nee na man aw ma ku may daar ku may soxla ba mu soxla dimbal ba mu ut ku may dimbali moo tax mu ne wa ma kuntu muttaxida al mudillina bu fekkoon damay ut ndimbal du ma di ñi nga xam ne ay kàccoor la di yàq sama nguur ku mel ni iblis du ma koy def daar lay waaw kon keneen lay ut ko daar lay waaye man soxla ma daar lay waaw ba bay ut waxatuma laa ñoo xam ne mudillina dañuy sànk
waaw adudan ay mbooloo waaw di ut na nee na sakku lam doon su fekkoon ne ay aajowoo naa ko ñi naa ko aajowoo ci ñeneen nu ma soobee waaye du ma seet ñi nga xam ne almudillina adudan may ut ñoom ñu may dimbali ndax ko sam noonu boo ko utee muy dimbali su la dimbalee ci zahir rek mu nga la yàqal ci suuf te loolu gis nañ ci nit yi àdduna yi gis nga nitu àdduna buur àdduna am adversaire am mu ñu dem ne ba waxtaan juboo ñu ànd na dañu liggéey ba yàgg sa waay kuu ko ñu àndat di taxalikoo gis nañu ko ba tey waaye wala ci nit yi alal yi waaye yàlla nee na man loolu du samay mbir ndax maay buur boo xam ne dama mat am kàttan te sama kàttan féete na kaw kàttan yëpp ndax ku am kàttan mën a yàlla nee na wa yow ma bés bi nga xam ne yaqul dina wax naadu waaw yéen ñëpp ñu fekk si ma wax malaaka mi nga xam ne mooy waaw ma ne gaa yi dama bëgg gaa yi ñëwoon nekkoon àdduna amoon yàlla yi ñu doon jàmm léegi nag ñëw ngeen fekk si ma dama bëgg nag seen yàlla yooyu ñu ñëw ay na suraka yi yéen da ngeen ne woon ñii seen yàlla yooyu ñoo bokk man sama nguur gi ani ñu man gisuma leen allazina ñi nga xam ne zaamtum da ngeen a njorto woon ne ay yàlla lañu fa leen dimbali dinañu leen dimbali fii fa daawhum gaa yi na leen gaa yi loolu mais ne yàlla da leen woo leen seen gaa yi fa daawhum gaa yi ne waaw ani yee yàlla diw ku nekk sa yàlla ji gën a jàmm rek nag di nga oo ani yàlla laat rosa gaa yi ne la fa lam yastajibu kenn wuyuwul kenn sëqatu ci ba yàlla nee na fa ja'alna baynahum mawbiqan ma jékki-jékki rek aw xur sax dox seen diggante ak nit ñi gëm dem mu ne waaw yéen seen bi bés ni ki tey loolu question ba la soxla woon ngeen xam ne du ñi ngeen yàndee neen lañu yéen ak ñoom ànd ak safara bi maanaam yàlla dafa dox weer malaka ñu dox rek seen diggante muy xur woo xam ne kàmb ak safara la fa la ñuy sóobu ñoom ñëpp wara al mujrimuna bu boobaa nag nee na gaa yi nga xamee gëmuñu woon weddi woon ma mooy kàccoor yi ñu gis safara nga ne la yàlla nee na safara ñoom ñëpp kenn du weddi na safara ngay gëlgali fa zannu mu wóor leen ne annahum ñoom muwaaqi'uha fa la ñu jëm walam yajidu te du ñu am fekk anha ca safara masrifan ku leen mën a dox seen diggante safara amatul ndax àdduna la woon te àdduna jeex na kon fii safara rek la ñu jëm yàlla nee na wala qad sarrafna leeral na fi hada alquran yi ci alquran ji bi ngeen nekk ci àdduna li naa si nit ñi min kulli masalin misaal mu ne jox naa leen ko pour ngeen gëmm xam ne pour ngeen waajal àlaxira waaye nag wa kaana al insaanu doomu aadama nekk nuur rek ci beewam nuur ci ak kéefaram aksara shay'in jadalan foo ko wekk loo ko wax benn baat mu werante lu ko moo xam lu leen sant yàlla moo xam ne wax ñu weddi ko jadalan moo xam démb moo xam tey yàlla nee na waaw wa ma mën a anas ana lan moo war a tere yéen waa Màkk lan moo leen tere an yuminu ñu gëm yonente boo xam ne si yéen la juddoo yeroo fi ngeen wóolu ko gëm ko bëgg asadiq amin mu ñëw ne yàlla ko yónni ngeen ne déedéet is ba nga xam ne jaahum dikke ne leen alhuda ak jub te mooy alquran wa yastaghfiru ñuy jéggalu rabbahum seen borom illa an yataatihum sunnatul awwalin waaye it yàlla jumtukaayu alquran jox leen ko ne leen bu ngeen su ko xan li ngeen defoon yépp jéggalu rek seen borom baal leen ko waaye ñu lànk rek ne sox ci la nga xam te ak xam ne la nga xam ne la daloon ñu jiitu ñëw moo leen di dal rek dégg ci kéefar bu booba aw bokk su leen bu ñu deewul ci na mu leen dal alage aw yaatihum wala mu andil leen al azabu mbugal moo xam ne xubalan dañu ne ji jàkk te gis nañu ko badar ba ñu ciy benn say la ñu dee ci kilifa yéefar yi waaw am na ñoo xam nag seeni néeg la ñu dee mooy ñoo xëy rek dee am na ñoo xamee ne ca xare ba la ñu leen reyee yàlla nee na benn boo dee ci kéefar yi maa nga dee ci sablal wala nga dee ci xare rek te bu yëpp perte la wa ma nursilul mursalina yàlla nee na ñi ma yónni ci yonent lu dul mubashirina ñu bégal ñi nga xam ne ay jullit lañu waaye munzirina ngir ñu xuppe it ñi nga xam ne ay yéefar lañu wa yujaadilu bu boobaa nag dana werante alladhi ñi nga xamee kafaru dañuy werante bil batil nekk ci yonent wax la ne lii moom la ma yàlla yónni wax la lu leer nga fay teg ay laaj yoo xam ne pour weddi moo tax nee na ñoom toujours dañuy dingat rek neen rek la ñuy wéy ñoom yéefar yi
ngir lan li yudhidu bihi ngir neenal yonante booba pour rek weddali ko pour gàcceel ko li yudhidu bihi waaw alxaq ngir nëbb dëgg te alquran jooyu wattaxadu ñu jàppe ayaat yi samay kéemaan wala ayaat yi sama alquran ji luñ ci wax ñu dingat ko teg fa la neen bu ñu nee demee ba alquran nee na ay lépp la wala boog ay dañu ko dicté nga xam ne te alquran loor na ko ne du wax yàlla nit waaye wax yàlla la wa ma undiru xuppewuñu leen lulul rek huzuwan waaye nag lu ñu leen xuppe du tax ñu tiit ci safara lan la ñuy wax huzu waaye xoolal Muhammad naan safara ba ñu demee si yàlla dañu lakk ci safara dañu di nettali yoxamee bu di ree xaqataay waaw yàlla nee na wa man azlamu ay waay yow mii xaqataay ay man azlamu ana kan moo gën a mën a tooñ mi man ki nga xam ne zukkira waar nañu ko bi ayaati rabbihi ci kéemaani seen borom muy ree fa arada mu du moyu di xawgale ko du moyu an ha ci kéemaan yooya bañ kaa gëm ne ay nen wa nasiya ànd ak fàtte maa la nga xam ne xaddamat yadahu jiital na ko ci ay ñaawteef ñul tëkku la ne lii boo ci deewee safara la nga waaye mu fénati ko ne loolu ay caaxaan la dekki amul fii la dund ak àdduna yàlla nee na kooku xaw ma kan moo ko gën a mën a tooñ waaye kan moo ko gën a réer inna man yàlla jaal naa dina ala qulubihim ci seen xol ya akinnatan ma kaste seen xol ya ba xam ne ñii si kéefa la ñu dee moo tax gis nga Abu Jahlin ak nu mu deti Abu Lahab ñoom ñëpp ci kéefa la ñu dee ala qulubihim akinnatan ma def ci kiiraay goo xam ne an yafqahu kenn mënatu leen a waar wa fi azanihim def naa ci seen nopp ya waqran ma tëj ko it ba duñu déglu goo xam ne kuy taataan ku mën a dégg def nangu wa in tad'uhum soo leen oowee ilal huda jëm ci njub falan yahtadu duñu ko nangu ba nekk ci idan abadan waaw def nga ba tey def na ko ba tey ndeysaan dem na leen fekk si neen fu ne def na ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku rek xettali leen waaye wa rabbuka na nga xam ne sa borom alxafuur mooy jéggalaakoon nga waaye kan lay jéggal koo xam ne ku nungu ku tuub rëccu la mu nekkoon del coo kooku lay jéggal ndax zul rahmati mooy borom yërmande ndax law yuwaaxiduhum su fekkoon ne yàlla ku weddi mu jële la fi kon ndekoon boobu bu boobaa bi ma kasabu la ñu doon fàgg ci lu bon la ajjala lahumul azaba ca kar saasa la ni koy mbugal waaye yàlla yërmande moo tax toujours dafay bàyyi jom diggante bi mën ko fay rëccu tuub dellu ci yàlla moo tax yàlla nee na yërmandeem jooju moo tax mu leen du leen gaawe ak alkule na mu ko daan defee xeetu njëkk yi bal lahum maw'idun waaye ndax xam naa ne du ma yàkkamti yàlla nee na man du ma yàkkamti ndax kenn ku ne am na rendez-vous yow kenn ku ne am nga jour boo xam ne si nga war a dajeek yàlla bi maanaam si ngay jóge àdduna comme loolu nag am na jarul ma leen di yàkkamti waaw te mu yomal xiyam bu boobaa bu bés boobu ñëwee lan yajidu du ñu fekk min dunihi walis yàlla moo ilan du ñu gis keneen ku dul ku bi maanaam fa ñu yaakaaroon ne fa si seen yàlla yaag seen alal yaag lépp boobaa ba yomal xiyam bu ñëwee du ñu gis ku dul yàlla lan yajidu min dunihi wal ilan du ñu gis keneen ku dul yàlla moo tax mu ne leen kaay yéen a ngi nii tey man dong maa doon buuru àdduna ak alaxira wa tilqa alquran yàlla ne nii day naa la nettalee ci yow Muhammad ñi jiitu ci giir yu bare ak ahlaknahum alag naa leen ba ñu weddee seen yoneen lamma zalamu ba ñu weddee seen yoneen wajaal naa def naa li muhlakahim alag gëma leen alag dak du dara lu dul mawidan dama leen ci tëkku woon wax leen ne lii bu ngeen ko defee mu alag leen ba ñu ko defee ma alag naa leen ñoom ñëpp is fàttalikul xaala ba mu waxee Muusa yonante boobu di Muusa li fataahu ñeel camam sa waaw la abrahu du ñu dañ di dox xatta abluga ba ma jot majma al bahrayni fa nga xam ne fa la ñaari géej ci daje waaw ndax ba Muusa dafa amoon contre benn kii boo xam ne sunu borom doon ko ci nattu ci lu mu yëg ne borom xam-xam la boo xam ne jamono jooju moo ci rawoon ba ñu ko laajee yàlla nekk na am na koo xam ne xam na loo xamul moo taxoon mu nekk demal nag béréb ba nga xam ne fa la ñaari géejee daje di nga fa dajee benn jaamu yàlla waxu ko nag bu demee lay daw a xam kan la
moo tax mu nekk yow kaay sama ndaw li ki mu doon àndal kaay ñu dem tukki waaw ñu dem ba daje fi nga xam ne moom nekk suñu demee fa nga xam ne fa la géej dawee wala bokk aw am di xuqaban du ma deñ di dox lu mu yàgg ba kera may daje ki nga xam ne moom la ma yàlla booleel yàlla nee na ba ñu demee fa la ma balaxa ba Muusa ànd ak ndawam xalem boobu ba ñu dajee majma baynihima ci ñaari géej fa ñu daje waaw foofa nag fa la ñu nasiya xuutahuma ñu fa la doon noppaloo ba nelaw waaye ndekete jën seen yóbbal bi ñu woon ci lekk ndekete am yàlla def na fa kéemaan ndax jën wi ñu yoroon te mu di lekk lu ñuy togg mu ñor fi xale bi toog rek jën wi jóge ci bool bi ne sirib ci géej gi di dox waaw di feey nag di ko wër demul fenn dafa wër di wër sawaay nag daal di burle di xool nag jën wi rek waaw moo tax mu ne na si ba ñu demee nag fa ñu ba Moussa yeewu nag tiit nekk waaye yow gaawal bala ñoo tar di rendez-vous bi ndekete yàlla nee na bala ñu dem fa ñu demee fa foofu na see xootahuma waaw fattaxasa sabilahu yéen wa bu mu duggee ci géej gi ne sip dem fil bahri ci géej gi saraban mu nekk ci benn place nag foo xam ne dafa mel ni verre comme xale yi li ñuy def léegi jën yi ñu yël da nga def ci verre ak ndox mu ñuy feey yàlla nee na falamma jaawaza ba ñu jéggee place boobu qaala wax na li fataahu ñeel as camam sa waay sa waay yow man dama xiif de aatina ghadaana kaay ñu añ andil ma li nga xam ne moom la ñu yoroon pour lekk ga laqad laqayna fi safarina jot nañu bi maanaam li ma daj ci suñu tukki bii nasaban sonn naa waaw ndax li ñu dox na ba bari xale bi nag araayta laa ila man damaa fàtte araayta ila saxrati gis nga dojoo ñu toogoon ca ndox ma fa ñu doon nelawee man daal fa inni na saytul xuut jën wa dafa jëkki rek ne sréeb jóg dugg ci ndox mi fa ama ansaanihi te ndekete ma ne woon soo yeewu ma wax la ko ma fàtte ko te kan moo ko fàtteloo ila seytaane daal moo lëm sama xel ba ma fàtte ko an azkurahu ba ma fàttali ko mu nekk lan wattaxasa sabila mu nekk jën wa daal ba mu jógee ci bool ba daa dem ci géej gi fil bahri ajaban ma yéemu ci man naka la jën wii ñu togg ko ba mu ñor mu mën a jóge ci ndab li dem ci géej gi di dund loolu daal moo ma yéem zalik mu nekk waay yow lii foofu la ñu war a dajee ki jàmm yàlla boobu zalika ma kunna nabghi yow lee sama tukki bi lee tawoon kaay ñu delluwaat kunna natabia waaw fartadda yàlla ñu wëlbatikuwaat ala asar fa ñu jaaroon ñu jaarat fa xasasan waaw ca doj wa fa wajada ba ñu fa ñëwee nag fekk fa abdan min ibadina benn jaam ci suñuy jaam yi ataynaahu rahmatan jox naa ko xam-xam bu wir bu dat mi indinaa tukkee ci man wa allamnaahu xamal naa ko it min ladunnaa xam-xam boo xamee ne ak jagleel la ilman xam-xam boo jëm batin mooy batin moom batin la moom waaw ataynaahu min ladunnaa ilma suñu borom ne ko nag waaw léegi nag waaw gars yi lu ne que nag waaw jaamu bi yàlla yi man day damaa ñëw dañu ma booleeg yow waaw la law Moussa hal attabi'u ko ndax doo bëgg ma ànd ak yow ala an tuallimani nga xamal ma mimma ullimta rushdan xam naa ne am na xam-xam boo xam ndax sunu borom ma digal ma ànd ak yow nga xamal ma ko xaal xadir naka nekk man day dama am charte de innaka lan man xam naa ne man yow doo ànd ak man yow mii ma gis manoo ànd ak man de mu ne déedéet doo mën a muñ kayfa tasbiru ala ma lam tuhit yow xam naa ne wóor na ma ne loo xamul doo ko mën a peeg te loo mel la peeg nag doo ko mën a supporter bi maanaam li may fi ma jëm doo ma mën a ànd ak man mu nekk waaye dinaa mën a ànd ak yow xaal sa tajiduni insha allah bu ma ànd ak yow saabiran loo def dinaa muñ wala asi du moom mooy lépp loo wax dinaa ko def la asi laka amra waaw mu nekk waaw baax na comme loolu nga ko am ran léegi nag ittabi'ni topp ma ñu ànd waaye nag fala tasal nii de bu ma laaj de dara an shay'in lu mu mën a doon bu la ko laaj danga may bàyyi hatta uhdisa laka minhu lu ma def da ngay bàyyi ba ma defal la waxal la ko sama coobare bopp waaye bu ma laaj gaa yi mu d'accord fantalaqa ñu wëy
hatta isa waaw natt du jeex dafa xat 55 kon ñu bàyyi fii ba ëllëg yàlla na yàlla dafa dégg ak topp barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam